السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي الخريسي المكي إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokku jullit yi mbokku dëkkandoo yi xarit yi soppe yi mbokki am di jàmm yi mbokki Jamaa TV seen mbokk seen wëllëre seen xarit Oustaz Mbaye moo dellu siwaat ci seen Jamaa TV seen émission xam sa diine ginnaaw bu nu musloo seytaane ci sunu ayu bakkan commencé suñuy wax ak suñuy jëf ci turu yàlla di julli di sëlmal ci sangum bu ndeefi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama di nuyu mbokk jullit yi nu jàkkaar lool góor ak jigéen mag ak ndaw kum ci mën a doon foo mën a nekk rek ñoo ngi la fekk fa nga toog di la jox sunu loxo xol dellu siwaat nan ci ajuma ji ci biñ fiy jógee ñoo ngi nekkan ci koor ànd koog sunu sëriñ sunu lépp di lu nekk ci ñun bu neexee tudd waajur tudd sëriñ tudd wóllëre xarit lu nekk soppee muy imam Serigne Moustapha Ndaw duñ leen ko présenté parce que xam ngeen ko yàgg ngeen ko kit ñu baaxoo ànd ajuma bu jot bii passé xam naa gàllankoor du ñàkk comme noonu waxee woon ku ñëpp di soxla rek léeg-léeg noonu lay demee moo tax ajuma bii passé ndeysaan mu xaw na am gàllankoor xam naa ma jox ko mu nuyoo rek incha allah bu neexee yàlla ñu commencé ci li nu fi indi imam bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi teewee émission bi. di ko seetaan. ñi nga xam ne dañ koy seetaan direct. ak ñi nga xam ne dañoo abonné buñ paree seetaan ko. ñu ngi leen di tatagal ci émission bi. di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa di leen wax rahmatullah. marhaban bikum ci li nga xam ne l'islam moo ko moom. muy suñu diine ñu bokk ko ñun ñëpp. muy diine bi yàlla tànn. wàccee ko ci yonent yëpp. fedd liwaat ko ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam. ne l'islam mooy seen diine. mooy diine ca yàlla. ku jàpp leneen luy diine. luñ la ko nangul. te waaye perte nga. àllaaxira ñaari laay yooyu dañuy séenante ci sa Ali Imran. kon l'islam la ñuy teewal fii. suñ mbokk jullit boo xam ne yaa ngi déglu rek. yàlla na ko yàlla nangu. ful ko. jaar ci jox la say càkkutéef. ci zahir ak ci baatin. waaw. macha allah imam ñoo ngi nuyu Sayda Soxna Lalla moom it Camara ca Bentali. ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccu waayam. nga ànd ak ñun ndeysaan. am naa yaakaar léeg-léeg moo lay gunge. waaw. waaw moo may gunge. ñu ànd ñëw ci émission bi. sawal na ci diine. ndeysaan. sama waa kër yëpp tam sawal nañ ci diine. léegi rek laa koy nañ dem. mu jóg ñëw. ndeysaan jamono bu nekk moom lay àndal. ndeysaan macha allah waaw te sawal na ci. macha allah waaw te xam nga nit moom su sawaree ci yàlla ak yonentam. ak lislaam ak alxuraan. sawal na ci lépp. macha allah ndax loolu moo am ëllëg. gannaaw ëllëg. ba biir aljanna. waaw ñu ngi koy nuyu maa ngi koy nuyu. di nuyu waa këram. ndeysaan di nuyu sama yeneen waa kër yi nga xam ne ñu ngi ci tukki. ñii ñu ngi sori. ak njabootu jullit yëpp. waaw ak njabootu jullit yëpp. waaw waaw maa ngi ziyaare Lalla. macha allah kon Sayda Soxna Lalla Camara ca Bentali ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. di ko ñaanal gudd fan ko ànd ak wér. amiin sutura ak teraanga ak jàmm. amiin yal na ko yàlla defal ko njabootam defal ko képp. amiin yaa rabbi. koy yéene. bi nu fi mujj. ñoo ngi wan ci waajal koor. ndax émission ba ko jiitu woon ñoo ngi doon ci waajal julli. faratay sunna ya. waaw am naa yaakaar ni indi woon nga faratay teqantalan nga ko. ba ñu ci bari am nañ ci lu leen leer. dëgg la. leeralan nga sunna yet koor it indi woon nga naka lañ koy waajalee. ba indi woon nga moom it farataya. waaw xam naa mën naa am koor bu desan du ñàkk mën naa am sunna ya. waaw leeralan nga nit ñi doon seetaan nii leen ko am bor na nga ko fay. waaw am naa yaakaar ni waxan nga loolu. waxoon nañu ba bi mu paasee ñu bari ñoo ngi ci doon wootee. dëgg la. ba nga wax ni képp koo xam nii rek fëye woon. ba Ramadan fekkaat la ci. waaw bor bi du la wàcc te da ngay am alamaan. dëgg la. am naa yaakaar noonu nga ko waxee woon. waaw noonu laa ko waxee. ndeysaan ndeysaan. noonu laa ko waxee. waaw tey nag imaam nu ñëw ci bëgg loo xam ne nga dimbali ci jaam yi. waaw
ci xam-xam ci xalaat ci kit ndax xam nga sunu borom bi mu defalee àddina ba pare waaw dafa am ñu mu boole dëgg la yaakaar naa daa boole rab yi ñoom am nañ fu nekk waaw waaw doomu aadama yi moom it mu boole leen ñu am fu nekk waaw waaw man nag sama yaakaar wala sama gis-gis nit ñi li tax yàlla boole leen dëkk moo xam dañoo bokk am réew wala dañoo bokk région wala département wala commune sinon ñu bokk ba ci ab koñ sax am naa yaakaar yàlla daa bëgg ñu bokk daa bëgg ñu ànd waaw ndax nag ànd googu est-ce que amul lu ci yàlla wax ni kat jullit ak morom ma am na yoo xam ne ay àq yoo xam ne dox na seen diggante yoo xam ni dafa war jullit bi ak morom mu jullitam waaw daal boo ci mënee dimbali nit ñi daal ku ne xam ni sa diggante ak sa morom am na ci loo xam ni war na moo xam ci dimbalante wala ci ñàkkul daal lu ci lislaam wax xam naa dëgg la dëgg la alhamdulilah saa soo jàngee alquran nga am na benn bés ñu am fi émission mais la jullit ñàkk na sens ci ñaar waaw mooy jullit boo xam ne mës ta jàng alquran am na bëri na wala jullit boo xam ne xamul ci alquran dara ci ay firéem xamul lu muy firi kooku pour mu jëriñee dina jafe pour mu jëriñu tam dana jafe mënta jëriñe waaw mënul jëriñu ndeysaan soo jàngee saar bu ñu wax xujuraat a ngi ci jàng alquran di wax ne yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaa min zakarin unsaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila ta'aarafu inna akramakum indallaahi atqaakum innallaaha aliimul xabiir ndeysaan laaya ju yéeme mooy yéen ñi nga gëm yéen ñi gëm alquran ñun ñoo leen bind yéen nit ñi ngeen di ay giir di ay kuréel yu ute mu ne lan mooy illa bi ngir ngeen xamante li taarafu ngeen xamante nag mooy dafa dugal relation nit ki boo leen xamante rek dana am lu leen lëkkale yéen ñaar moo xam dafa jege moo xam dafa sori ndax xamee dugg na ngir ngeen am ay jokkoo moo jeexale laaj yi nag ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla kon mu ngi def ragal yàlla ci jëflante xaat inna akramakum indallaahi atqaakum kon ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla yàlla nag dañ na kumpa ci lépp loo xam ne dina xew seen diggante laa jooju soo ko jàngee da ngay xam ne nit dana dëkk ak nit su ko neexee ak su ko naqaree dana dëkk ak jabaram dana dëkk ak ay doomam dana dëkk ak ñeneen dëkk boobu nag waaw lislaam dafa am lu mu ci wax mooy ay àq day dox sa diggante ak sa dëkkandoor sa diggante ak ki ngay jëflanteel sa diggante ak ki nga xamanteel relation dugg seen biir maa ngi dégg benn borom xam-xam waaw mu ne dëkkandoor bi njëkk mooy yàlla mi la bind waaw nee na moom yàlla du dem fen du nelaw du dee du dem fen mu ngi fi daay man ndeysaan kooku nee na boo ko sóoraale mooy sa premier dëkkandoor wax na dëgg yàlla yónni ay yonent alayhimu salaam yabaleen ci ay nit yónni leen ci ay nit ay xeet nga seet mu woo leen ci tawxiid ñooñu nekk ay dëkkandooram ci njëlbeen am na si ñoo xam ne gëmuñu woon sax risaale yonent boobu doon woote gannaaw gi lañ gëm wante bu dul dara ci ñim dëkkal ci ñoon lañ leen yónni kon ñi gën a jege mooy ay dëkkandoor léegi nag li nga xam ne lislaam daf ko jàngale woon lislaam dafa jàngale woon ne diine ñett la mooy lislaam liimaan lixsaan lislaam ñett yooyu waaw benn mënu ci manqué ñuy wax diine lislaam waaw mooy juróom yi nga xam ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah mooy maa ngi seede maa ngi dëggal ne benn yàlla moo am boo xam ne jaamu ko ci dëgg dana jëriñ ñàkk ko jaay dana nekk lor yonent si yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonentam la ndawam la ndeysaan loolu nga fas ko ci sa xol bi gëm ko ngay julli juróom nga woor weeru koor wala nga génne azaka toftale bi ni ma ko toftale ni xadis bu ne ñëw na toftale ko nu utee kon nga woor weeru koor génne azaka soo amee alal wala nga bay nga dem màkk benn ci sa dund lii boo ci saxee yaa ngi ci lislaam waaw loolu mooy lislaam mooy lislaam juróom yooyu noonu la ko yonent bi jàngale alayhi salaatu wasalaam amul dolli amul wàññi juróom yooyu mooy lislaam moo tax mu ne bunel islaam ala xamsin shahadat an laa ilaaha illallah ba aaya bi xadis bi laa tari wax ni ci olof ba mu jeex mu ne mu teg si ne
al imaanu billah mooy gëm yàlla mu taxawee juróom benni ponk mooy gëm yàlla waaw gëm malaaka yi gëm yonent yi gëm téere yi waaw gëm bés bu mujj ndeysaan gëm ndogal bu neex ak bu naqari xari kon juróom benn yi moom mooy al imaanu billah benn bu ci manqué duñ la wax ne da nga weddi déedéet dañu wax sa imaan manqué na manqué na ndeysaan ba nga mëtal ko parce que lislaam dafa am teggin wallaay ndeysaan bi ko ñetteel mooy al ixsaan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñett yi bi nga koy jàngale jibril moo ñëw saxaaba yaa ngi toog mu jàngale ko ci kanam mu ne ko lan mooy ixsaan waaw mu ne mooy ngay jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis soo ko gisul moom mu ngi lay mu gis nekk ndeysaan waaw an taxbudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yarak ndeysaan borom mosi noonu la ko ëndee wallaay kon bu ixsaan amee ci nit ki te nekk morso bu mag day mën a jëflante ak nit ñi ci ñu mu gën a rafetee mooy mëtal seen aq yi tàmbali ko ci say wayjur waaw tàmbali ko ci say dëkkandoor ndax dëkkandoor mën ngeen dëkk ngeen bokk diine ameen nga ko àq boo xam ne diine jee tax diine ji tax ndeysaan mooy lislaam daf la wax ne na nga ko jokk na nga ko laaye biir na nga ko dimbale bu ko lor mooy boo leen bokkee côté diine mooy benn àq ci boo xam ne lislaam moo ñu lëkkale ak moom beneen bi mooy da ngeen dëkk rek te bokku leen diine amee nga ko àqu ku dëkk ak nawleem ak dëkkandoor da ngeen dëkk bu ko lor bu ko lor ci benn anam di lee bokku leen diine waaw bu ko wuruj ci alalam bu ko lor bu ko teg lu ñaaw bu ko xas ndax gënoo ko ndax dundam jeexagul sa dunda jeexagul xamal fan ngeen di mujj wallaay ndeysaan dëkk boobu ngeen dëkk rek lislaam daf la koy moytuloo ñu ngi nettali koo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañuy wax ne kii bu jigéen la dafay fanaane julli yendoo koor wante dafay lor ay dëkkandooram yonent ne ko safar la jëm allahu akbar safar waaw yaasu billah safar la jëm am na keneen koo xam ne wax nañu kooku moom du julli dara moom fa jullee mi sax matu maanaam reyul boppam ci jaamu yàlla wante may na dëkkandooram jàmm ñu ne kooku nitu aljanna la ndax yéen dafa wax ne ku gëm yàlla ak penceb yàlla na nga rafetal jëm ci sa dëkkandoor wala nga tere sa dëkkandoor ñaari xadis yëpp ñëw na kon bul ko lor ndax dëkk ngeen bokku leen nag diine nit mën na dëkk ba pare dëkk ak mbokkam mbokkam moo xam ne mbokk deret la bu boobaa dañoo amee nga ko ñetti àq yéen bokk diine waaw yéen bokk dëkk sa mbokk la yéen bokk deret waaw kon dëkkandoor bi nga xam ne ñett yi moo ci mën a am mooy nga amee ko benn àq mooy àq da ngeen dëkk waaw sa néegi dand na day seenante bu ko lor charte bi daal mooy yow bul ko lor bul ko lor beneen bi mooy da ngeen dëkk ba pare bokk diine ameen ko àqu dëkk ameen ko àqu diine waaw mooy yi nga xam ne bu tislee te sant yàlla nga ne nga ndokkel ko waaw su amee xew bu dagan nga teewee ko même su la ko waxul dañuy wax ne même boo ko déggee feneen sax ne kii day may yaaw wala lañ lislaam loolu la mu ne même boo ko déggee ci jàkk ji ñu naa ko day may doomam dimanche fekk waxuloo ko sax war nga teew man am na ñoo xam ne imam dañuy wax naa man waxuma ko déedéet da nga war a teew dañuy xaar mooy rafetal te tant que da ngay rafetal bi mooy yow dégg nga ko dama man dégg naa da ngay may sa doom mu ne wax dama la ko fàtte wax rek nga teew ndeysaan ngir jëmmu yàlla ndeysaan soo amee dara jox ko su feebaree nga seeti ko su génnee àdduna nga topp néewam bañ denc ko su la laajee pour nga laaye ko biir nga laaye ko biir pour sàkko pour nga dimbale ko te nga mën ko nga dimbale ko juróom benn yi lañ wax ne moom moo dox àq bi dox sa diggante ak sa dëkkandoo nga bokkal diine waaw yi nga xam ne yéen a bokk diine léegi nag su nekkee da ngeen bokk nag dëkk bokk diine ba pare bokk ci deret wallaay gën naa foor benn waaye ñëw na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama doon bëgg a joxe dara dama doon bëgg a saraxe tax ma jox ko sama dëkkandoor mu ne ko sama mbokk mu ne ko waaw bokk waaw
soo ko ko joxee ndeysaan am nga jokk yoolu ku saraxe yoolu ku jokk mbokk ndeysaan te xam nga jokk mbokk yàlla daf ñu ko digal yàlla daf ñu digal jokk mbokk silatu rahimi nga xam ne mbokk bi ko yàlla ne wàccal dafa ne duma wàcc damay ragal ñu dagg ma mu ne ko wàccal ku la jokk ma jokk ko ku la dagg ma dagg ko waaw ñu ngi nettali koo xam ne waxuma sax mbokk mu jege wante mbokk mu sori dafa toog ba mu yàgg ne ah man de gëj naa gis sama mbokk boo xam ne mu ngi fii lu toll ni Kédougou sori na mu ne wante gëj naa ko ziyaare ji xaa ma dem ziyaare ji ko fekk ci jamono yonent yàlla Moussa alayhi salaam la fekk ne dundam jeex na yàlla xamal ne yonent yàlla Moussa ne kii ñetti fan a ko dese yonent yàlla Moussa mu ngi ñeewant ne ah sama taalib bi de dundam jeex na ndeysaan mu toog ba nga xam ne ñetti fan yi moo des waaw ni ngi tey ci àjjuma bi moom dimanche war a dee àjjuma rek mu ne xaaral ma dem seeti sama mbokk noonu mu takk ay bagaasam dem jokk mbokkam bi mu déparé rek la yàlla soppi ndogalam ne kii ñetti fan a ko dese woon dinaa ko may mu dund lu gën a bëri noonu mu dem jokk mbokkam ñibbisi bi mu ñibbisee yonent yàlla Moussa dimanche jot mu gis ne waa ji deewul waaw mu ne yàlla kii dafa waroon deetee lu tax nga soppi mu ne dafa dem jokk mbokkam moo xam ne daf ko dem jokk ngir yàlla rek moo tax ma tàllalaat dundam kii deewagul jamono yëpp ca kanam lay dee ndax yaa ngi ci alxuraan ne yamxullaahu maa yashaa wa yusabbit wa indahu ummul kitaab yaa ngi ko jàng ci suuratu Ra'd ca biir saar ba yàlla mooy saxal lu ko neex moom mooy soppi lu ko neex ci moom la ci kattanam la ndeyu téere yi mu ngi ci loxoom waaw loolu laay jooju moo tax léeg-léeg nga gis ndogal loo xam ne dafay soppeeku kon jokk sa mbokk jokk dëkkandoor li ci nekk ci tiyaabu kenn mënu koo wax xam nga yonent yàlla Moussa alayhi salaam mu ngi bokk ci ulul azmi yi waaw ci juróomi yonent yi gën a foor la bokk dafa wax benn moom dafa daan wax yàlla di wax muy dégg mu koy tontu di waxante ak moom ba kalama laa Moussa taklima yaa ngi ko jàng surtout Nisa yàlla wax nag Moussa alayhi salaam ay wax yu bëri benn bés mu ne yàlla man nan laa mel yàlla ne ko laajee say dëkkandoor allahu akbar kon dëkkandoor mën na la seedal loo xam ne lu sax la ndax da nga ko jokk di rafetal même sax bu nekkee safaan ndox na seen diggante waaw te muy wax dëgg wala wax na kii de du may lor ñoo dëkk te mosuma lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom moo téenal raay bi rafet jikko dëkkoon nag Makka ay yéefar ñoo Medina Munawwara dëkkal ay yahuud rafetal na ci ay yahuud ak ay nasaraan rafetal boo xam ne ndax rek dafa dëkk ak ñoom dëkk bu rafet wallaay ndeysaan nee na Jibril dañu di ma dénk dëkkandoor ba ma foog ne sax dinañ doonante moom dëkkandoo sama dëkkandoo dina mës a dee ñu ne ñëwal doon ko sudus nga fay am ak wala rubb nga fa am kon ngir rek mu da ko daan dénk ne ki nga dëkkal na nga rafetal jëm ci moom waxoon na Abu Zardin bés muy togg jabaram di togg mu ne ko na nga bëril ñeex bi ngir mën a yàkkal sa dëkkandoor waaw dañuy tere sax ngay togg loo xam ne dafay xeeñ mu xeeñ sa dëkkandoor te du ci mos waaw loolu wala nga am sa xéewal ba wala daal yaa ngi koy jaay ne ko maa la ëppale bul ko wan ne yaa ko ëppale waaw alxuraan dafa yabsutu rizqa liman yashaa'u yaqdir di nga ko jàng ci ay barab yu bëri di nga ko jàng ci xisib wala laqad wasalnaa lahumul qawla di nga koy côté di nga ko jàng tam ci yeneen barab ci lu waaw ci saar boobu di nga ko fa jàng sax ñaari yoon su ma fàttewul inna qaaruuna kaana min qawmi Muusaa di nga ko fa jàngaat ne yàlla daal mooy tàllal wërsëg ku ko neex moo koy xatalal ku ko neex soo dëkkee koo xam ne yaa ko ëppale jote leen jote moom du ñàkk waaw jote du ñàkk wante yow bul ko lor waaw imaam oustaz charte bi daal mooy dëkkandoor bul ko lor dëgg la dëkkandoor ci côté soo mënul rafetal jëm ci moom bul ko lor ci wax ci jëf ci jëflante parce que ñett yooyu moo fi mais masalan imaam bu dee dëkkandoo boo xam ne bokku leen diine waaw ndax bu fekkente ni yoon dafa feebar wala mu am xew ngénte wala dara te ay dëkkandoo ngeen mooy benn yéen a bokk kër gi nga luyee mu dëkk ci suuf nga dëkk ci kaw wala nga dëkkee yéen a bokk daal appartement wala si ni kër ak yi ndax foofu l'islam ñu fàttali leen numéro bi rek ku bëgg a dugg 78 116 82 38
pour ñi nga xam bëgg nañoo ànd ak ñun waaw. wala ko am lu muy laaj ndax dëkkandoo boobu te yéen bokku leen diine parce que beneen diine la ko yàlla yóbbu mën naa am diine chrétien la waaw donte ne sax ñu ngi koy tudde diine waaye alquran moom waaw. l'islam la validé dëgg la waaw wala yàlla natt ko mu bokk nekk siif wala yahu wala leneen leneen ndax dëkk gi ngeen dëkk nii xamante maanaam seeni doom bokk école wala bokk dara ndax bu amoon ngénte yow muy jullit bi yàlla dina la ndax sa diine l'islam may na la nga dem fekk ngénte boobu waaw xam nga ñaar moo ci am yéen a dëkk am na xew boo xam ne dagan na waaw yow nga lekk sa ñam aha ci ñam bi lay mooy conditionné aha sa dem bi sag dem walaay ndeysaan dem bi boo fa Masha demee Allah. masalan aha ñu jox la fa yàpp mbaam da nga ne xam ne du ma ko lekk dëgg la ma jeexe ci misaal aha mooy Seydina Ali aha ak Seydina Omar dinaa ci joxe ñaari misaal pour wane ne dagan na nga jëflante ak ñoom waaw Seydina Omar laa njëkkee moom amoon na dëkkandóoram boo xam ne dañ dëkk wanagam bi di wal néegam di wal néegam ndeysaan ci këram ci ëttam bi aha daf ko invité waaw togg ay ñam invité ko tey xóot la teg nag taabal bi foo xam ne waa ji bu ñëwee ñuy lekk dana gis ne li mu nga war allahu akbar allahu ñuy lekk kon lu dagan la ñuy lekk noonu mu xool rek ne ko ah lii sama wanag bi la mu ne ko waaw gis nga fii lay wal de kon bokk na jëflante nag moom ci nu rafet pour woon ko ne mu ngi koy lor Seydina Omar def na ko karam radiyallahu anhu Seydina Ali radiyallahu anhu wa karamallahu wajha benn yëxoon invité na ko mu dem ci invitation bi Seydina Ali waaw dem ci këram mu togg ñam ñu bokk lekk ñu pare mu indi dessertu raisin Seydina Ali lekk si mu pare indi sàngara ma ne ko duma ko naan ma ne ko yéen daal jullit daal jaaxal ngeen ma yow raisin bii ci sàngara bi la jóge Seydina xam nga comme Seydina Ali borom xam-xam la karamallahu wajha ndeysaan mu ne ko am nga jabar mu ne ko waaw mu ne ko am nga doom bu jigéen mu ne ko waaw mu ne ko indi leen ñoom ñaar ñu indi leen mu ne ko kii sa lan la mu ne ko sa jabar la mu ne ko kii sa doom la mu ne ko sa mu ne ndax di nga fi bàyyi sa jabar tàbbi ci sa doom mu ne ko déedéet mu ne ko ndaxam kii ak kii jigéen na rek wante yaa ngi fi bàyyi kii yaa ngi fi bàyyi kii doo jëflante kii ndax kii ci kii la jóge kon raisin bi jóge ci sàngara du ma may mukk may lekk raisin pare naan sàngara yaakaar naa su ma fàttewu dafa mujj tuub jëflante kon chrétien beeg beneen diina xam yéen a ngi dëkk jullit bi laa yooyu yaa xam fan ngay yem ci buñ la ca woowee dagan na nag waaw mazhab Maalik nag lii naa ci benn téere mu ne su nekkee xumbeel yi dafa nar a ëpp bul fa teew mooy xumbeel yi moom ci la ko teg xumbeel yu ëpp yooyu waaw moom du la ko may mazhab Maalik ñoom loolu lañ wax wante jëflante bu rafet la ndax oustaz da ngay xam ne léeg-léeg nga dem ci barab liggéeyal fa lislaam loo xam ne boo fa demuloon du am walaay waaw mooy nit mën nañ ko jaari tuub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga ndaw sa doon tuur Umu Jamil de bokk na Umu Jamil am na Umu Jamil am na keneen waaw xam nga Umu Jamil dinañ ko tudd lu bëri wante moom ci tabat ya daal la ñëw am na ndaw sam dafa daan tuur ay salte ci yoonu bi muy jaar ba bés mu ñëw gis ne tuur ñu fa daal ay fan mu laajte ko ñu ne ko dafa feebar tuuba góotoon yéen daf ko dem seeti dama ne ana ndaw si daan bale fii nga xam ne moom moo doon bale waxul ne ana ki doon tuur fi ay salte waaw mu dugg seet ko mu ne ko ah danga ma seet si mu ne ko waaw dama la seet si ndax dama gëj a gis nga bale wax ko ne dama gëj a gis nga tuur ay yu tilim ndax yaa ngi ma doon lor mooy dama gëj a gis ah nga bale mu ne ko yow yaa ma seet si ni dafa dugg ci lislaam waaw kon jëflante yi am na yu ñu la ci tere am na yu ci dagan waaw léegi mais seen ñam yi dagan na waaw taamu ahlul kitaab xellin lëkkum alxuraan la walaay ndeysaan taamu xellin lëkkum wante yooyu xam ñam boobu ban ñam lay doon loolu moo koy teqali dagan bi rek moo koy teqali macha allah kon daal imam daal bu ma la déggee waaw ki nga bokkalul pas-pas
te ngeen nekk ay dëkkandoo. waaw bu dee xew jàmm daal mën nga koo kiit. waaw mën nga ko. fekkee dafa gaañu let mën nga ko wax masami doo ko wax yal na ko yàlla yërëm. déedéet doo ko wax. entrée baat. waaw sa diine daf la koy tere yaakaar na. waaw da koy tere. ndax dafa mel alxuraan dikk na ci. waaw laay ji ay laaj ju wér la. waaw bu leen wala ñaan tusalli ala ahadin minhum minkum mata abada. wala taqum ala qabrihi. loolu. mooy dañ lay tere. yenn xeetu jaale yi. dëgg la. bul teew ci dijam. sa yoon nekku ci. waaw kon bu ñu koy denc daal jullit bu warul dem. déedéet ak lu ngeen dund wala. waaw loolu doo fa teew. waaw am na nag jullit yoo xam ne juum nañ fa. waaw ba di ko lay. bu ko alxuraan li mu wax bu ko ñaanal njëggal. wala waaw loolu alxuraan wax. bu ko ñaanal Ibrahima ak waajuram. waajuram waaw. bi mu gisee ne dafa noonoo yàlla rek dafa génn ci moom. du taw ba. wane kii wàcc ko bi mu xamee ne. axlul jaxiim la. dafa génn ci moom. bu ko ñaanal njëggal bu ko ñaanal yërmande. sañ ko nag si gilliñ ndigaale. waaw ñu ko massa daal waaw. si gil ndigaale. waaw wante kon fa ndax ngay li yem mu ñàkk lu metti la. fa ngay yem. mais amaana ni julli di def yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla jéggal. di ko wax ko moom kenn am droit ko bokkalul diine. dafa siiw léegi sax dañ ci maslaa. waaw ba mu ëppate dañ koy tere. dëgg dañ ko tere ay alxuraan la. waaw aaya la ñaari aaya la ci alxuraan. yoo xam ne. jullit bi dañ koy ne bul yemal fii. léegi boo ko jéggee dañ ci am bakkaar. ndeysaan. waaw léegi nag dañ ko maslaa boobu mooy sam comme feetu ñeneen ñi du jullit. waaw noonu laa ko mën a wax mu rafet. bu leen ko dëggalal. waaw bu leen dëggalal seen feet yi seen naa Omar da koy tere. maanaam seen feet yi jot. waaw nga leen di wax ne waaw feetu jàmm ak bonne année waaw yooyu maa ngi ko gis ba ci barki démb rek bi ni waaw man gis naa ko ci benn xawma groupe école bi xawma man ko doon gis am na ñu doon félicité man wax dëgg yàlla daal sama kii muy daal ma dugg di kii du dagan waaw ndax li nga wax warul leen a dooleel parce que am na nooy confirmé day mel ne da nga leen naan li ngeen nekk dëgg la waaw day mel li ngeen nekk loolu lay kii waaw da nga leen di gëmloo seen pas-pas daal njuumte bu mag la waaw njuumte bu mag la te ku jàpp ne ñu ngi ci dara yow yaa ngi ci njuumte lu mag loolu alquran moo ñu ko xamal waaw ne ñoom waaw yéen lisina kafaru min ahli kitaab wal musrikiina waaw te musrikiina boobu wax dëgg yàlla mooy ñoom bokkaalekat yi waaw bokkaalekat yi bon boo ko waxee ne ci kaw nit ñi mer waaw wante yow nag ci seen jëflante dañ lay tere bul werante ak ñoom ci dara alquran dafa ne boo werante ak ñoom suufeel seen gëm-gëm ñu suufeel ca sa yàlla surtout lan waaw boo saaga sa yàlla yi saaga sa yàlla yi wër wallaay ndeysaan bu leen saaga kon ndeysaan wallaay li ci ndeysaan gën mooy bul jéem a sax wax ak ñoom ci mbiru diine dëgg la waaw bu ci sori seen feet yi ak yëpp seen ñam yi nag moom buñ la ko mayee doo waaw dagan na waaw ndax xam nga léeg-léeg seen côté am ñu gis ay ngalax man daanaa gis ñu jëlee ngalax di maye joxe nga jël ko dagan na ndeysaan waaw mën na ko jël lekk jox sa waa kër dara nekku ci wante daal dëggalal nit ki pas-pasam bu dul lislaam loolu dafa folle te imaam man bu ma juumul dafa mel ni muqaddimatul asiya daa mel daa cee liiran ba ci est-ce que nit ko war nii leen nuyu sax day wax asalaamaaleykum waaw de dañ ko tere nuyoo lislaam boobu daal waaw am naa yaakaar ndax loolu nuyoo lislaam la lislaam la waaw mën nga nuyu nag alors na nga def wala ça va bien waaw waaye asalaamaaleykum muqaddima dañ ko tere muqaddimatul asiya dañ ko tere moom texte bi man liir naa waaw ci xadis la ko jëlee ci xadis la ko jëlee maanaam ñoom doole xam nga asalaamaaleyka wala asalaamaaleykum mooy yaa ngi koy ñaanal jàmm te loolu jullit moo ko jagoo waaw jullit moo ko jagoo am na ñoo da ngay kasra siin gi waaw assilaamu waaw maanaam pour bañ tere la ko rek waaw tere la ko du dagan lu jafe la nag boo ci amul tuuti ñeme-ñeme waaw man damay bëgg du ma sor ak yow ci boolu jullit du ma nag dugg ci sa mbir du ma la ci woo du ma mës a werante ñoom ci mbir du parce que moo gën ndax boo ci duggee moom sax li muy daf lay wan ne yow li nga nekk moo doye di moom li mu nekk mooy dëgg kon jarul ngay wax ak ñoom waaw jarul jëflante bi nga xam ne daal mënta ñàkk mooy boo xam ne tey nekkoon nag ay ñaari way juróom nga xam ne duñu ay jullit moom mu nekk jullit rafetal boobu day continuer waaw rafetal boobu day continuer ak fu muy mën a dem di jaamu yàlla li sam day waxoon sax na nga am njekk dimbale ko yow pare nga ci wante nag doo leen doonante jeex na su nekkee dee na te amul kenn ko suul nag yow di nga ko mën a suul ndax sa waajur la boo ko suul nit ñi ñooy loru wante daal jëflante bu xat lañ ñu sant suñ diggante waaw am na benn waay bu ci taal bi benn téere irshad ulil albab la ko tuddee jëflante
jullit ak ñu dul jullit rek la ci taaf waaw mu ngi ci wax sax ci téere bi ne amul benn yonent bu yàlla mës a yónni lu mooy lislaam la yore woon andi aaya alquran yi commencé ko ci Yuusuf alayhi salaam Ibrahim Moussa ñoom ñëpp wa tawaffani musliman baal musliman dafa ñëw ci alquran bi bëri kenn ku nekk wax na ko waaw kenn ku nekk ci yonent yi wax na ko waaw wasalaamun alayya yooyu ñooñu yëpp da ngay gis ne yonent yàlla Isa ibn Maryam alayhi salaam yonent yàlla Moussa Ibrahim alayhim salaam ñoom ñëpp l'islam moo doon seen diine waaw moo tax jëflante boobu jarul sori wala ngeen ne dëgg la liñ nekk njumte la dëgg la waaw dina lay dañ ci commencé di ci waaw complexe la xam daal waaw dana xaw complexe waaw jëmul kër mooy ñoom am nañ seen fayda ñaare waaw seen entreprise yi néew na ñoom ñu jël jullit man gis naa seen école yu bëri nga gis jullit di fa liggéey lu néew la bëriwul daal bëriwul yombul daal bëriwul même ci école ak ci leneen waaw bëriwul xam nga ñoom am nan googu kii daal fulla waaw boobu fulla waaw xam nga alquran dafa wax ne yonent bi alayhi salaam surtout baqara walan tarda anka yahuuda wala nasaara hattaa tattabi'a millatahum walaay ndeysaan dëgg ju wér laay la jox ma da lay wan ne ñoom gis nga liñ gëm ci pas-pas dañ ko gëm te duñ ci arrière wala nag jullit bi nag ñu tere woon la ngay jëflante ak ñoom wala nga topp seen yoon yi alxuraan wax ñëw ne la booy jëflanteel ak jullit innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum la'allakum turhamuun kon loolu ay laaye la yoo xam ne bon bii yaa ngi koy jàng ci Baqara ba yaa ngi koy jàng ci Xujuraat bi ma doon wax sànq ay yu bëree boo demee ci lu mel ni suratul Maaidat da ngay gis ne boo jàngee saar yi ba mu jeex sax da ngay mujj gis ne nii ñi daal nekkuñ ci dara te mooy dëgg wallaay parce que li fa alxuraan wax ci ñoom yaakaar naa boo ko waxee sax mën nañ laa dóor wallaay waaw te nag fekk loolu mooy dëgg doo ko sañ wallaay ndeysaan boo ko firee da ngay gis ne ñeneen daal ñu dul jullit moom nekkuñ ci dara waaw mais alxuraan boog moo koy nettali wallaay moo tax nit ñi dañuy xaw a rus daal mais léeg-léeg daal damay wax ni am na nu muy demee day mel ni daal yow da nga xeeb li nga yor wala li nga nekkul dëgg te alxuraan comme que li mu wax dëgg la waaw alxuraan amul kii daal waaw salaasun innamaa ilaahun waahidun da ko jàng ci sa mu bamtu ko sax lu bëri waaw ñetti yàlla amul benn yàlla moo am wallaay ndeysaan waaw loolu yëpp wante jullit mooy am ful la bañ a xuus ci ñoom bañ a am yenn relation yi wante nag dëkkandoor wala yàlla sante nattoo nga dëkko ñoom nag duñ la tere rafetal waaw di nga rafetal ci ñoom waaw masa ak ñoom ak yooyu xam fi ngay yem waaw masha Allah imaam leeral nga diggante jullit ak chrétien ci koo xam ne yàlla natt na ko ngeen bokk dëkk wala ngeen bokk entreprise wala ngeen bokk oto nga fexe ba bul ko tooñ daal ci bul ko tooñ ndax tooñ moom dañ ko tere dis ko tere baaxul ci kenn waaw nga nit nag man ngeen a maslaa ci nuyoo bu amee xew jàmm mën nga dugg parce que comme que ay dëkkandoo ngeen boo fa yenn wulit nga dugg boo amee sa dara jox ko génnaat waaw nga leeral ni bu ko yàlla nattoo ba mu am ko jiitoot nag it yow buñ koy denc moom sa diine daf lay tere ngay dem di fekk ñoom fa ñuy na ñuy def waaw parce que ñoom ni ñu def ak ni lislaam wax bokkul waaw ndax am naa yaakaar ñoom bu ñuy denc jigéen ñi den dem waaw ñoom ñëpp voilà ndeysaan ñëpp leer bu am na solo dañ ute waaw da nga ni nag ci sa biir wax bi nga dikkee ci diggante jullit ak moromu jullitam nga ni bu mu ko lor waaw mais imaam man daa mel léeg-léeg da ngay gis ci biir kër yi wala entreprise yi wala dëkkandoo yi léeg-léeg nga gis ñoo xam dañuy rombante même du ñu am est-ce que loolu am na lu ci lislaam waxul waaw am na romb daal su moromu jullit nii waaw bañ ko nuyu wala est-ce que loolu waaw xam nga nit boo leen dëkkee di ngeen jote waaw moo xam sa mbokk la moo xam sa jabar la moo xam sa dëkkandoor simple la jote boobu nag tongoo waru ci am yoon maanaam di rombante alxuraan la yoon dafa wala tadaabaru ba leen walante ay gannaaw di romb kii di romb kee amu leen benn affaire lu ëpp ñetti fan yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa xam ne jullit ak moromam buñ tongowee buñ passé ñetti fan ki njëkk nuyu moromam wala njëkk jokk morom kooku moo gën moo xam ne guddi àjjuma bu ne ni ki biig ci guddi dañuy gaaral yàlla téere jullit yi seen jëf yi jëfu semaine ñu càmbar ko malaaka yóbbu ko ci suñ borom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu
ñaar ñi nga xam ne nag ñu ngi rombante seen téere dañu nañ ko teg fee bañ yéwénoo ñoom ñaar waaw ñaar ñi nga xam ne ñu ngi tongoo duñu wax amuñ affaire léegi sax nga dégg ko xam ne bàyyi naa la àdduna ak àllaaxira ma ne déedéet àdduna kañ nga ko mën a bàyyi wante àllaaxira moom dañuy lijjanti seen diggante àdduna moom boo ne mën nga fi bàyyi dagg seen relation wante àllaaxira moom bàyyi wante amu fa àllaaxira della wante ay àq moo fa am ndax yàlla wa maa rabbuka bi zallaami lil abid dañ ko jàng ci ay barab lan am boobu sax ñëw na ci waaw kon ki gën ci ñoom ñaar mooy ki njëkk nuyu moromam boo ko defee ñoo def ba ñàkk fayda fekk déedéet duñ xool seen téere jëf ba te ngeen yëwanoo waaw moo tax lu doy waar la te dafa bëri ci kër yi nag waaw dafa bëri ci ñoo xam ne sax ci loolu lañ dee tong seen mbokk ba génn àdduna mu duñ juboo waaw moom saa dégg benn kenn kuy wax ne man kii bi ma gëjee wax ak moom ëpp na fukki at ak juróom xaw ma ñaar fukki at ak juróom di koo xam ne ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay mu ne ëpp na ñaar waaw ëpp na ña fa xamul rek ñaar fukki at ak juróom waxul ma wax daje boo xam ne dënd si ñoom te nga ne yeneen bi dañuy wur leen a tong waaw ñetti fan rek lañ leen may ajjuma samedi dimanche ngeen juboo bu ko may dimanche si ngoon boo leen juboo ñu yóbbu seen téere yi fi alxames waaw dañuy teg seen téere yi fële téere kon dina pënd te duñ ko laal yeneen téere yi ñëwaat pënd duñ ko laal kon yow sa téere mu ngi pënd duñ ko laal kon léegi bul jaaxle bu say mbir kalee nga ne waa man lan laa def yàlla xam am ñu ko man la xanaa dama tooñ waliw wala ndax dama déedéet yow tooñoo ki nga jullit bi nga bàyyi mooy premier waliw wallaay waaw xam nga waliw bu njëkk mooy jullit bi waliw la dëgg la walaay ndeysaan gëm na yàlla waaw gëm na yàlla alxuraan bi mu tagg waliw dafa wax ne kaanu yattaquun ba pare seedaleen iman du dagan jullit tong moromam lu ëpp ñetti fan waaw loolu moom mooy lislaam waaw loolu lislaam du ko nangu mukk ci àdduna lan nag imaam nit ñi war nañ ko dégg bu baax a baax waaw ndax moo xam ci entreprise yi la waaw wala moom ci biir kër yi moo xam ci quartier bi ba ci quartier bi waaw léeg-léeg ngay gis ñuy rombante ñaari kilifa waaw man kii amul moom benn affaire ba ci même jàkk yi sax da ci am waaw fii ne am na ñoo xam ni bu ndikkee même boo leen topp si duñ topp si waaw njuumte bu mag la njuumte la dafa bëri te loolu est-ce que àddina jar na ko déedéet àddina jaru ko te seytaane mooy féewale ay nit seytaane mooy lay féewale ak sa mbokku jullit nga xam ne léegi dootoo ko yërëm dootoo ko dimbale bu nekkee ci xat-xat da nga ko sa xaw a yéene waaw ñaw da ngeen ne ñaw da nga xaw a yéene te fekk loolu yëpp dañ la koy tere saxaaba yi niñ meloon mooy dañoo lëkkaloo woon seen biir saxaaba amul lu ko moromam jarutoon moromam jaral na ko lu ne xam nga ñu ngi nettali ci seen xayatu saxaaba comme mel Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu ay njëkkam nu mu bëree dafa bëri ay njëkk moom mosoon na nemmeeku benn mbokk jullitam xiste bi indi bu ci turam boo xam ne bu jullee suba rek génn jàkk ji du def baaxiyaatu saalihaat du fa nekk di ñaan dara day julli rek asalaamaaleykum daw génn mu xool ko ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko yow bés mu dappal nag waa yow boo julli ni mu fooree wante toog bi tam dafa foor julli foor na wante toog bi ngay toog baaxiyaatu saalihaat def say askar baxda salaa mu ne loolu dafa foor lu tax doo koy def wala ndeysaan mu ne ko dama dëkk foo xam ne dama dend ak koo xam ne benn yëxóot garabu tàndarmam bi bu guddee xam nga garab bi dafay jaayu ndax ngelaw li tàndarm mi dafay wadd sama ëtt bi may daw for ko sànni ko këram balaa sama doom bi di yeewu di ko lekk ma ne ko bisimilah mu xaar ba ci booru yoor mu doxantu ci kër dëkkandooram boobu ne ko sa garabu tàndarma bi de moo ko indi ginnaaw bi mu jàmm santeeg moom mu ne ko sa garab gi moom mu indi mu ne ko loo ci bëgg mu ne ma bëgg nga jaay ma ko moom ko mu ne ko garab bu sax sama kër ma ne ko jaay daal julli daal ñoom ñëw féex mu ne ko déedéet jaay ma ko mu ne jaayul mu ne ko léegi jox ma ko ma jox la ay fukki taatu garab ci sama tool mu ne ko déedéet joxuma la
mu ne ko léegi jox ma sa garab gi ma jox la sama toolu tàndarma bi mu ne ko ah toolu tàndarma ci benn garab mu ne waaw jox ma benn dàtt bii nga moom sama tool mu ne ko loolu kay moom d'accord naa ci léegi nag comme ñoom dañu am xel mu ne ko waaw lu tax nga sonn ci benn garab bi nekk sama kër ba nga ma jox toolu tàndarma mu nettali ko mu ne ko sama dëkkandoor bii sa garab bi ñetti tàndarma bi fay war daf koy fitnaal ba bu jullee du mën a def ay kiyam moo tax mu ne ko li nga def ko loo ko sant mu ne ko lislaam dafa tuub dugg ci ñoom waaw dafa tuub dugg ci ñoom nga dem ci marché bi waaw fekk bu ñu xëyee ñoom li ñuy jaay mooy ay tàndarma ay kaala ak seen ñam yooyu ñuy peese yooyu mursid indi ci bi muy wax azaka seen pepp yooyu moom la ñuy jaay saxaaba bu xëy jaay ñaari kaala wala benn kaala beneen keneen ñëw day na demal ci sama dëkkandoor bi moom man soxeeku naa ki soxeekooku waaw loolu la alxuraan loolu la ñu taggee roxamaa baynahum taram rokan sujada waaw ci suratul maa wa ashidaa'ul kuffaari ndeysaan roxamaa baynahum taram rokan sujada yattaquna fadlan ridwaana ñu ngi sàkku ngir mel ne yàlla fu ñu toll ci seen dëkkandoor ak seen mbokk jullit waaw loolu moo tax li nga xam ne moo waroon am waaw wante woon ko gannaaw doo ko dimbale loolu kenn xamul lu mu doon mooy ñàkk sens rek wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan te imaam sax man bu ma déggee dafa mel ni nga indee woon aaya bi waaw ni inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum xabaa'ila li ta'aarafu ba moo ma ca yitteel waaw mais ku ko dégg dëgg-dëgg li ta'aarafu ki ngay tong mënoo koo xam ci yenn situation rek te da nga ko war a xam da nga ko war a xam bu manqué dara bu ko yéene location bu ndàqee doomam jàng bu feebaree dëgg la boo ko dul seeti est-ce que araf bi nga xam ba nga xam ko moom dëgg-dëgg est-ce que dina mën a am waaw xam nga ñi ma lay nettali yëpp oustaz ci saxaaba yi noonu lañu daan dundee xam boo gisee ku mel ni Abdurahman bun Awf waaw radiallahu anhu ci ñi ëppoon alal màkk la bokkoon doon fa dimbali jullit yi gàddaay ñëw moom Seydina Ousmane radiallahu anhu ci la bokkoon ñaar ñi ñu amoon alal lañ ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abdurahman bun Awf ak Sohayb ar-Rumi ci la bokkoon wante moom bàyyi woon na alal Makka bi muy gàddaay di ñëw ci Madina Munawwara ba aaya sax wàcc ni ci moom ndax moom ay alalam bi daf ko bàyyi Makka waaw ñëw jóge ci tukki laajte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko yonent bi tukki gàddaay na dem na Madina Munawwara ànd ak Abu Bakr Siddiq mu ne yonent bi dem na te dafa duma fi dara mu départ yéefari dab ko ci saxaraa bi ci diggi àll bi Sohayb mu gestu mu ne leen lu xew ñu ne ko ah foo jëm mu ne leen Madina Munawwara laa jëm ñu ne ko an sa alal bi mooy ma foog ni leneen yéen alal bi sa muy sama barab sama dëkkuwaay xam nañu du fen kon ni alal bi leen ittee dafa leen ko wottal foofu ci ñu amoon alal ci la bokk bi mu ëlbatikoo rek la alquran wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ne ko Sohayb ar-Rumi mu ngi ñëw bàyyi alalam yëpp ngir lislaam waaw wa mina naas man yashri nafsa ibtighaa mardaatillaahi wala rauf bil ibaad mooy moom moo tax ay boobu wàcc su Baqara xam ne nit ñi am na ñoo xam ne ngeen man yàlla moo leen gën a alal léegi maa doon netti Abdurahman bun Awf radiyallaahu anhu nga xam ne moom dafa gàddaay Makka bàyyi fa alalam ak jabaram ak ñi gëmuñu yëpp mu wocc leen fa ñëw Madina Munawwara yonent bi muy seexale di leen mbokkale moom ñu mbokkale ko koo xam ne lansaar la dëkk am na alal am na waa këram ak yëpp am na lu mu am as tuut waa ji ne ko am na ñaari jabar bul ma rus xoolal ki nga ci bëgg ma bàyyi ko mu def yeddam nga jël imaam saxaaba yi àgg nañ foofu. saxaaba yi xam nga borom mursid borom bur nee na humul jibaalu. ñu ay montagne lañ. ay montagne yu ngëneel leen. ay montagne yu xam-xam lañ. ay montagne yu yëkkatiku xam montagne mooy lu yëkkatiku. waaw dañoo yëkkatiku ci lépp luy ngëneel ak mbaax. humul jibaalu la wax humul jibaalu. moo leen takk ci xar la lañ tagg. wante jibaal boobu. noonu lañ mel ci lépp. lépp ci tabeek ci lu ne. xam nga kon. benn jabaram moom dafa taxaw fee ne ko ñu ngi nii ñoom ñaari ngi nii Aysatoo ngi nii Seynaboo ngi nii ñoom ñaari ngi noonu mu ne ko am naa ci marché bi
lu fa nekk ñu xaaj ko ci digg bi am naa tool ñu xaaj ko ci digg bi ba pare mu ne ko yàlla na la yàlla barkeelal sa njaboot ak sa alal wal ma yoonu marché bi moom rek moo séddoo wut ak ki ko yonent bi booleel jabaram ak toolam ak mais ñeneen ñëpp dañ bàyyi seen benn jabar jullit jël seen toolu tànnal mu xaaj loolu yéeme na la parce que na yéeme loolu mooy nag mooy dayoog mbaax mbaax fa la mën a yem dëgg-dëgg walaay ak nit ni mel ak jabaram walaay waaw ni mel ak jabaram waaw man loolu tax ma xaw ma yéem tuuti ndax dama gis ni imaam am na ñoo xam ni même buñ fase woon yow boo jëlee rek am na problème dañ lay bàyyi problème day am ñu ciy xeex sax xam ne duñ bàyyi ndaw si mukk fu ñu tase ñu ngeen xeex mënoo ci dara parce que ndaw si mu ngi seen xol xëy na seytaan moo ñëw ne teqali leen noonu leen seetal nag saxaaba boo xam ne mais imaam mais ku ko bàyyi nit kay ban tax ko loolu ay wax la maanaam bàyyi yombul oustaz bàyyi lu jafe la jabar dafa bokk ci loo xam ne gisoo baat bi benn la waaw alxuraan benn baat bi mooy zawju waaw indi zawjatu mukk waaw mooy yéen ñaar benn ngeen zawju rek lay indi zawjatu bi arab yi ñoo ko fabriqué mooy ñoom ñoo mu andas bi waaw wante zawju waaw makaana zawji lay wax mooy ñoom ñaar kenn ku nekk mën na taxaw ci place moom dana xoolal ko ngeen bokk dëkk di lekk di naan di bëgg am njaboot mu mën la ne jëlal kenn ki loolu mooy dayoog mbaax non imaam loolu kay moom rek moo suuroon léegi bi ñu ko wanee marché bi mu liggéeyal ba am alal ñoo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne gis naa benn ansaar yetu bëgg naa ko takk yonent na ko takk ko te na nga ko céetal mu takk céetalee yëpp alalam boobu li ma la doon nettali alalam boobu daf si daan dimbali jullit yi bañ sant ko am na nuñ ko am dàkkantal bu ñu ko tuddee woon fàtte naa ko sax am na benn dàkkantal bu ñu ko tuddee woon maa ngi ko liiree ci arbaina charhu arbaina nabawiya daa ko liiree ci benn xadis bu muy nettali ci dimbalante mu ne Abdurahman bun Awf daan na fekk benn saxaaboom daf ko fekk rek mu tayal ma ne ko sëriñ bi yow da nga tayal tey lu xew ma ne ko kër rek kër ak ay bor borom kër gu ndaw ak daal dëkk bi daal doxul mu ne ko da nga am bor mu ne waaw mu dem fay bor bi mu am moo xam nu mu mën a toll jox ko dépense weer pour këram ba pare jox ko lu muy liggéeyee Abdurahmaan bun Awf daan def loolu radiyallaahu anhu fay sa bor jox la loo dundee weer jox la loo mën a liggéeyee waaw maanaam nit ñi dañuy heure bu ñu foogee ne dañoo baax fekk baaxagul li taarafu boobu nga wax yooyu yëpp daf ko yóbbaale wallaay ndeysaan ba si nit nga gis mu tayal rek nga ne ko waaw tey lu xew rek dim faj soxlaam ma ne maa ngi imaam ñii nag duñ la ubbil buntu liggéey sax li muy bëgg mooy sarax la xam nga fi na bari na milliardaire boo xam li muy bëgg léeg-léeg ngay ñëw mu lay may ay 10 000 francs ay saaku ceeb waaw te man li nga jàngalee waaw leçon bi ma ci tiré waaw mooy xoolal Abdourahmane dikk na waaw fayal ko ay borom jox ko départ bu mu demee liggéey mën am dara jox ko dund waaw dund weer waaw fii nag boo xoolee ñu yàlla dimbali ñoom duñ la jox pour nga mën a am dara dañ lay ci jox tuuti loo xam ne du la jëriñ dara ci asaka bi sax ni lislaam waxee ni joxe ko duñ ko joxoon dañ koy partage loo xam ne du la amal njëriñ du barke waaw te lislaam wax dimbalante waaw dimbalante taw na la birri wa taqwa waaw mais dimbali boobu moom wax dëgg yàlla ñun ñoo ngi dem ci jàkk yeek ñëw ki daal mais est-ce que war na noo xamaat daal dëgg-dëgg saxaaba yi ñuy rey wala yent bi yoo gis ñoom ni ñu jëflante woon parce que l'islam dafa war a am doole dafa war a am doole warul am kenn kuy des gannaaw nekk ci ay jafe-jafe ponk azaka li tax ñu indi ko yàlla lim juróom-ñett yoo koy jox nga xam ne léeg-léeg sax xoolal fuqaraaw ak masakin mooy am nañ dara wan dafa doyul waaw fuqaraaw ak masakin yëpp wax nañ ne fuqaraaw inna masala lil fuqaraaw li tax mu jiital ñooñu ñoo gën a bëri te mën nga foog ne sax am nañ dara amul walaay mooy koo xam ne dina sol yére bu rafet yore sax saak bu rafet mu ngi dem ko ñëw waaw fekk yorul xaalis waaw xëj na yére bi dañ ko jëndal xëj na dañ ko may wallaay am na ko sopp moo ko jëndal mais poosam bi li ci nekk bëriwul moo tax yàlla ñoom la njëkk jiital wallaay borom xam-xam ne masakin yi mu ne am nañ dara ndax ñaari groupe lañ
am nañ ñoo xam ne miskin dëgg lañ wante comme ñoom dañuy laaj ñëpp dañ leen di jox moo tax mu jiital kële am na sax miskin yu am dara ndax boo jàngee surtout Kahf fi nee na fa ama safinatu nee na miskin yi ñoo ko moomoon ay miskin waaw ay miskin waaw ñoom la ko lil masaakin waaw bi muy yàq gaal gi dafa ay miskin ñoo ko moom ma bañ buur boo xam ne day fëq gaal bu mu gis waaw moo tax ma ayibal ko bu ko def te ñoom ci la ñuy liggéey kon ay miskin yi doon am versement lañ ci seen gaal gi waaw kon ñaar yëpp waaw moo tax nag li ñu defoon def kii azaka mooy pour génnee nit ci ndóol voilà azaka ndóol la fi jëlee moo tax boo demee ci jamono Abdourahman kii Omar ibnul Abdul Aziz jamonoom radiyallahu anhu ku defar lislaam la dañ daan joxe azaka déwén ñu ñëw ki ñu joxoon azaka di ko bëgg a joxaat azaka mooy leen baax na fekk moom génne na azakaam pour jox leen ko wallaay waaw ndax dañ ko jox 3 millions mu mën cee liggéey 5 millions mu mën cee liggéey wante boo génnee sa azaka mu nekk 5 millions nga bëgg ko jox 5 millions nit mooy ko ne 1000 francs ko jox waaw mooy ko ne 1000 francs ko jox waaw boo yoree 5 millions da ko jox ñaari nit mu jeex ñaari miskin wala ñaari fuqara wante doo ko def da nga koy ay 15000 ay enveloppe bind téeméeri nit ak ñeent fukk ak juróom dootul jëriñ waaw am na yaakaar daal nit ñi jërëjëf jëleen ca bëgg ak gis naa kii bi waaw gis naa li mais daal jugunu pour dimbali nit waaw jugunu pour dimbali nit waaw ndax ngi naa xama ki lay dimbali du la jox li gën fi ne ñi koy def fii gisuma ku ci joxe daal luy tax nga jóge ci situation yi maanaam dem fee dimbali nit situation waaw dimbali nit waaw dimbali nit mooy nga génnee ko ci 0 yóbbu ko ci 10 mu mën dara waaw mooy koo xam ne dund daf ko jafe nga fexe mu am lu mu dundee koo xam ne am daf ko jafe nga fexe mu am tuuti lu mu téye xelam dal ku ko defal nit defal nga ko àdduna ak li ci biir wallaay ndeysaan waaw alxuraan dafa ne na ngeen dundal ci li anfiqu mimmaa razaqnaakum min qabli yaata yawm loolu wax na ko ay yoon anfiqu waaw dundale boobu da koy jàng ci baqara di ko jàng ci suut munafiqun ibrahim yooyu yëpp dundale yooyu mooy li tax ñuy wax waaw nga xam ne nit ñi dañuy yalwaan ñu ngi ci ay jafe-jafe di tax yàlla utalee wërsëg yi mooy boo gisee benn waay rek nga xam ne kii mën nga ko nga dimbale ko waaw mu génn ci ndóol gis ko xam ne mu ngi am njaboot li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Ali nekk ci moom dafa dimbale baayam Abu Talib dafa bëroon njaboot ba pare miskin yonent jël Seydina Ali yaral ko boppam may ko jabar may ko doomam nga xam ne Fatimatu Zahra moom radiyallahu anha ñeneen bëggoon nañ ko ñoo xam ne ñoo ëppoon Seydina Ali Aboubacar mooy première Omar ñooñu daf ko demal kii biñ ko gànte daf ko ne demal nga kii xoolal ko ba ñooñu sax ñu ngi bëgg nga am jabar moom bi mu demee yónni di gàntal ko mu ne ko yow demal mu ñu may maanaam mu ngi ko sax yéene waaw loolu mooy jullit maanaam da ngay yéene nit ka lépp li nga yéene sa bopp nga yéene ko waaw loolu xaddis la waaw sa ngëm du mët lu mooy li nga yéene sa bopp mu nga yéene jullit yi loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ndax jàngale yonent bi daal daa mel ni buñ ko déggee mel ni xama al muminu lil mumini waaw kal bunyaanu waaw dafa mel ni ñaari tabax yoo xam ne dañuy brique dañuy mottali wante booy tabax da ngay teg brique tegaat brique mooy dimbale brique noonu lañ mel su ko defee ñu mel ni benn tabax bu mag wala cër ak moromam boobu bi méttee bee daf koy yëg ñe nit bu ko bëñ di métti lépp ñam bi du neex ci moom lépp boo ko bopp di métti noonu boo ko tànk di métti noonu nee na jasad boobu nim lëkkalooyee méttit nga ko yëg noonu la jullit wala mel ak mbokk jullitam waaw warul ko yéene lu mooy jàmm ak mu jëm kanam ak mu génn ci jafe-jafe loolu jullit bu ko defal dafa am ñaar yoo xam ne boo ko defalee jullit dafa nga ko lu mag mooy soo ko gindee ak soo ko dimbalee jullit soo ko gindee
am nga lu mag a mag a mag a mag a mag ndax hidaaya lu mag la nga defal ko nit mu gindeeku gindeeku lay ndeysaan ak nga dimbali nit mu génn ci ndóol waaw loolu lu mag la nga xam ne amuloon lu mu lekk nga fexe ba muy lekk amuloon lu mu naan nga fexe ba mu am lu mu naan fexe jàpp ci dara ndax li ñuy wax ne nit ki soo ko jàngalee métier moo nga jàngal ko xam-xam benn la waaw métier boobu bu ci am teranga da nga ci am tiyaabo ba àdduna tukki waaw da nga ko jàngal muy yëngatu ci dara ba di ci am lu mu dëndilee njabootam di la sax dafay napp da nga ko jàngal napp rek muy napp heure bu nappee di ci dundal njaboot da nga ci am pourcentage waaw loolu macha allah nit ñi dañ ko war a xam macha allah imam leeral nga lu bëree bëri ci diggante nit ak moroomu nitam nit ak moroomu nitam ci cadre jullit la ca jaadu la ca lislaam wax nga di ko dimbali bul ko seetaan bul ko reetaan aussi toot yooyu yëpp ci lay bokk mooy bañ ko xeeb ak yooyu yëpp waaw bañ ko bàyyi muy souffrir aussi toot waaw ba leeral nga daal jullit daal warul seetaan moroomu jullitam waaw ko def mais xanaa ñaari point laa bëgg nga gën ci leeral benn ñaari way dencante yaakaar naa kenn ku nekk am na lu lislaam wax ni daal kenn lii moo war morom dëgg la góor yaakaar naa am na lu ko war ci jigéen su ma juumul jigéen nit am na lu ko war ci borom këram daal foofu boo xam dëgg la waaw ndax man imam am naa yaakaar ne lislaam daal bàyyiwul dara waaw maa faratnaa fil kitaab min shay la ñëw pour defar suñu dund ñu nekk dund bu kiit waaw maa faratnaa fil kitaab min shay waaw xam nga li ngay njëkk a xam mooy yàlla bi mu bindee aadama alayhi salaam ak xawaa daf leen boole kon yàlla moo njëkk a indi boole waaw moo njëkk a indi boole bind góor moo fi njëkk kon njëkk bi mu fi njëkk rek nga xam ne kon moom mooy kilifa ndax mu ngi ko bind ca ajjuma ci suba ba pare toog moo fi njëkk dëgg la mooy mbindeef bi njëkk góor bu ne ko jigéen la fi indi ñu dem ni góor nga xam ne kon jigéen pexe mooy gën a rëy waaw dafa bind góor ba mu pare ba aadama pare alayhi salaam mu defal ko roox léegi ne malaaka yi su jootal leen ko loolu yëpp bi mu am xawaa ñëwagul li loolu paase la génne ci faaru càmmoñam bi xawaa génne ko ci moom kon góor moo fi njëkk jigéen ñu ngi ko génnee ci góor kon ñaar yi moo ne xamal ne moom daf ko war a topp rek dafa war a topp ci li gën a bëri yàlla may ko ci saa ajjuma bu mujj bi muy jabaram boole leen dugal leen aljanna fa leen jógee ñëw ci kaw suuf ginnaaw seen histoire bu gudd boobu lekk nañ pom bi iblis jax-jaxal nañ waaw wante yàlla fekk na may na leen ñu sëy ñoom ñaar nekk jëkkër ak jabar alayhim assalaam bi ñu wàccee ci kaw suuf tam nga xam ne léegi ñu ngi sëy jigéen moom la ñuy mayee ci charia yonent bi alayhi salaatu wasalaam jigéen la ñuy may jëkkër mënta maye boppam tam ci yoon bu njëkk bi nga xam ne jànq la ñu maye ko nga xam ne mësul sëy baayam rek moo ko mën a maye wala ku mu jox cër bi nga maye ko xam baay ba joxe cër nga xam ne moo la jox cër ndax dañ koy maye dinañ ko jox can tam suñ koy maye can amul fu mu yem ku ko yem ci ñeent ak transu moo yoo déggoo alxuraan déggoo charia déggoo fiq mën nañ ko may 1000 francs mu sëy junni mu sëy million mu sëy ñeenti million mu sëy loolu yëpp can moom sansu ndaw si la mais gis koo xam ne lu bëri lay may jabar mu su koy takk dagan na gis koo xam ne bi muy takk amul sax lu mu joxe dagan na wante can moom ci faratay la bokk su ko defee ne léegi may nañ leen ñoom ñaar bokk nañ di sëy ñoom ñaar kenn ku nekk amel nga sa morom ay àq góor bi moo gën a nekk kilifa waaw moom amel na jabaram di ko jox dépense kon moo ko war a dundal di leen ndaw si sax dafa am entreprise di liggéey am embauché ay nit yore usine bu mag dépense am moom la war fekk ndaw si may ko ndaw si bu ko nekk mu may ko ne ko yow daal jéggal naa la dina ko jox dépense am bés bu nekk fekk mu ngi dund dana ko yiir mooy dëkkal ko waaw mooy wutal ko fu mu nekk waaw fu mu nekk yaa ngi ko jàng suuf daal uskul na xëy min xay su sakan du muy wuj dikkum yaa ngi ko jàng suuf na nga ko dëkkal fi ngay dëkk waaw na ngeen bokk dëkk na nga dëkkoo ak moom bu bëggee bànneexu ci yow bu mu jafe ni nga xam ne ci yow soo bëggee bànneexu ci moom du jafe àq yi moo gën a fës seen diggante
léegi nag yeneen yi door ñëw suturaal. waaw. mu suturaal la. rafetalal jëm ci moom. mu rafetal jëm ci yow. ni nga xamee ne moom bu ngoonee ba tàkkusaan jot mu sang ba sa di la seetlu. bu gën a teeru. sang boobu ndaw si sangu sol yére bu rafet pour boo ñëwee bég. am na ci yoonu jihaad. te mel ni góor bu jël ngàndaayam dem jihaad. wax bu neex bu dox seen diggante. sarax la ci yéen ñaar tiyaabo yu mag la. xool sa jabar kontaan. bindal nañ la tiyaabo. xool sa jëkkër kontaan bindal nañ la tiyaabo. joxe dépense bindal nañ yoolu ko saraxe. moom mu togg ba mu neex ngeen bokk ak seen njaboot lekk. da ngeen yoolu sarax yépp da ngeen koy am. te wante nag. ak ku ko jigéen ki moo gën a foor. ndax jigéen suy génn. dafa war a tàggu jëkkëram. waaw suy génn day tàggu ak jëkkëram génn bu mën a doon rek daal doon même seeti ñaari way juróom seeti papam gëj naa ci sam papa dama bu ko seeti mu ne la bu ko seeti waaw ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn waaye dafay tukki rëdd ci buntu kër gi chartal na nag chartal nañ mu jox ko dund mu jox ndaw si dund mag yépp ne ko rëdd boobu mii ma rëdd bu ko génn ba te ma ñibbisi mu wane ginnaaw rek dem ci tukki ba xam nga tukki jamono yi dafay yàgg fas ngay tukkee wala mbaam ngay tukkee dafay yàgg ndaw si papam daal di feebar ñoo ne ko ah sa papa de feebar na doo ko seeti mu ne déedéet du ma ko seeti ñu ne ko ah yow sa papa moo la may woon lépp sa papa su la mayuloon kii loola nekk ak jëkkër ja mu ne wante sama jëkkër dafa wax ne bu ma dem ñëw ne ko sa papa feebar na ñëw nga seet si ko ndax mu ngi ci feebaru dee mu ne sama jëkkër dafa wax ne bu ma génn jéggi rëdd boobu ngeen di gis ba mu ñëw ñu dellu saa ne ko léegi nag torox nga nag ndax sa bàyyi dee na seeti woo ko nangam mu ne ndokk ñu suul baay ji ñi am xam-xamu kashfu gis baay ji aljanna ñu ne ah kii lu ko yóbbu aljanna ñu tontu leen ne leen doomam bu jigéen bi sëy dëkkal jëkkëram moo tax yàlla dugal ko aljanna jëfe gi muy jëfe ndigalu ci borom jëkkëram rek ci la yàlla jéggale baayam bu yóbbu ko aljanna laa ilaaha yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jigéen ak xam ci jëkkëram dafa rëy ba bu nekkoon am na kuy sujjootal mbindeef buy sujjootal mbindeef jigéen lay digal mu sujjootal imaam nag ñaa ko war a wax am na ci ñoo xam nag doon tàggoo de dañuy yëg rek waaw mooy bu ndaw si génnee te tàggoowul waaw mu ngi ci rëbb malaaka yi ba keroog muy ñibbisi allahu akbar wala mu tuub xadis bi noonu la ko waxee bu génnee te tàggul borom këram isnin waaw amul isni ci jëkkëram wala muy tukki waaw mu ngi ci rëbb malaaka yi ba keroog muy ñibbisi mook ndaw soo xam ne jëkkëram daf ko soxla ci guddi mu bañ mu ngi ci rëbb malaaka yi ba bërset wala mu tuub waaw wala mu tuub wala mu waaw rabbu malaaka rëy na ñu ngi nettali ñaari jigéen yoo xam ne seen doom yi dañ nekk di foo nekk ay parental ay wujji lañ seen doom yi ndaw yi ñu ngi foo ba ne curux ci teen fekk kenn ki mu ngi mooñ cereem di woy di mooñ cereem dëkk ba màbb ñee xale yi kenn ki doon mooñ cereem ndax ma ne sama doom dara du ko jot continue di mooñ cereem di tey mu ngi dama ko ñëw ma ne sama doom dara du ko jot keneen ki de wujj bi ne ah tey sama wujj bi dina ma gañe parce que man sama doom côté càmmoñ bi daal dana am jafe-jafe ñu génnee xale yi dim fekk dañ doon teen bi ñu dugg dañ ko doon gas te bënnagul xam nga kon xeer rek fay nekk waaw ñu génnee xale yi ki waxoon ne doomam dara du ko jot doomam dara jotu ko ñu ne xam naa bees bi la rek dina am jafe-jafe ñu toog ay fan keneen ki nag càmmoñ bi nag bureeku na ñu woo leen ñoom ñaar laaj leen ne leen ah waa yéen xanaa da ngeen xam dara kenn yow ñu ne ko yow sa doom dara jotu ko mu ne waa biñ may muur may sëy si dañoo waxoon benn aay alxuraan bi ñu jàngoon ne laay jooju soo ko jëfee ah sa jëkkër daal nga déggal ko topp ay ndigalam bàyyi ay tereem sa doom garanti ngay am
mooy al baladu tayyib yaxruju yaxruju nabaatu bi waaw sabbihi si ci suratul suutul laxraaf ndeysaan mu ne laay jooj bi ma ko waxee mooy mu ne musuma bañal sama jëkkër dara du guddi du bëccëg mosul wax ma teg ci baat yéen yéen a wax ne kon baladu tayyib yaxruju nabaatu kon ma xam ne kon sama doom ji mun naa ko garanti wallaay waaw ñu ne keneen ki nga xam ne dafa ne càmmoñ dama jël ne ko yow lu tax nga xam ne sa doom dina am muskila ci côté càmmoñ bi mu ne sama jëkkër dafa mës a tëdd di nelaw teg ma loxo càmmoñam bi mu ngi sonn mu ngi nelaw ma bëgg a ëlbatiku yëkkati loxoom bi ëlbatiku ma xam ne loolu dana lor sama xale bi mu ne tere ma ko sama bopp de mu ne loolu rek laa def ma xam ne kon sama wujj bi loolu la ma gañee tey allahu akbar kon allahu akbar ak jigéen ci jëkkëram dafa rëy waaw léegi jigéen ñi nag léegi waaw dañoo faaletu sax jëkkër dawalatuñ ko saf ak marwa jëkkër nag sang la waaw alquran benn yoon la ko wax waaw ci sootu yuusufa mu ne jigéen jëkkëram mooy sangam benn yoon wa alfaya sayidaha ladal baab xam loolu la wax wa alfaya sayidaha ladal baab benn saydi foofu lu ñëwee ci akku jëkkër bon sayid nag di nga ko jàngaat feneen ci kaafaayen saat di nga ko fa jàng wante jigéen jëkkëram mooy sangam su papam waxee jëkkëram waxu jëkkëram la war a dégg teg waxu papam fële ak waxu waajur ni mu amee doole waajur Abu Sufyaan yoonam jabar doomam sëy nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ñoo ne ba seet si ko waaw ñoo ne ba seet si ko bëgg a toog ci lalam bi mu ne ko papa bul toog ci lal bi mu ne ko man maa ngi sa baay mu ne ko lii lalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ci toog daf ko ko tere daf ko ne sama lalu jëkkër la bu ci toog waaw papam ne ko toogal fële waaw xam nga moo lay xamal ne jëkkër daal fooraayam dafa jéggi dayoo te mën na gàllaakoor njaboot olof njaay nag mu ngi ko tënkee lépp ay alxuraan yi xaddiis yi ci ñëw yëpp mu ne ku ñulig sa jëkkër yàq say doom loolu laa bëgg wax ma ne kon waxu olof boobu nag te ay alxuraan la xam nga koy dégg nii ci xew yi léeg-léeg nga dégg ñenn ñi di ko wax wala dafa na lu ñu koy déggaa ñu naan xuma ku sóor sa xuma nu ku ñulig sa jëkkër yàq say doom waaw damay koy dégg fa baax ay aaya la ay xaddiis yu bëri la waaw olof njaay comme dafa muus mën a wax mu ne ku ñulig sa jëkkër yàq say man doom maa ngi ko dégg ci aaya bi nga firi léegi albaladu tayyibu yaxruju nabaatu bi bi nga ko waxee rek ci la sama xel dem ni kon olof loolu muy léem aaya la dëgg la aaya la xaddiis la parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a dugal jigéen mu topp jëkkëram waaw wax na sax ne jigéen bu topp jigéen boo xam ne dafa julli waxtu yu juróom waaw woor weeru kooram topp jëkkëram bu génnee àdduna day dugg aljana min ay baabin shaat wallaay ndeysaan loolu yonent wax na sallallahu alayhi wa sallam waaw nee na jigéen bu mu mën a doon su jullee waxtoom yu juróom woor weeru kooram topp jëkkëram ci lu dagan bu génnee àdduna day dugg ci aljanna bunt bu ko neex waaw même daal kon man bu ma la déggee dafa mel ni kilifa moom góor la ko yàlla jox waaw ndax ci sa jàngale nga waaw macha allah waaw ñoom ñoo ko jox waaw góor ñi ñooy kilifa jëkkër yi ñoo jigéen ñi waaw ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa waaw loolu alquran xam nga léeg-léeg da ngay dégg ñu naa xuma parité daa mel baatu français la waaw baatu tubaab la waaw baatu tubaab la de mais daal daal dafa mel ni góor la ko yàlla jox te moom lax ni jigéen dafa war di topp boroom këram jëkkëram tant que demul ba diggal ko lu naqari yàlla bu lu naqari yàlla nag moom ñoom ñëpp yàlla leen boole yëpp am na droit taxaw mais leneen lu mu ko diggal rek dafa war a de da ngay topp waaw demal nga dem bàyyil nga ba noppil nga noppi waaw mais léegi nag jigéen ñi bu seen borom kër ne benn dañ naa fukk wala ñenn ñi bu ñu dem du ni tàgg wala dañ dem ba àgg fan jëm sax wootee nii la kat maa ngi ci nangam boo ma gisul la xamal ni kii waaw njuumte lu mag la waaw njuumte lu mag la parce que nit ñaa ngi rawante ci li yaay defal bàyyi ak am solo nag dafa am solo waaw yaay yaay dafa am solo mu topp jëkkëram da ngay gis ne léegi la xaw a xew yi bu njëkk bi nga xam ne jàng alxuraan bi dafa xewoon jigéen ñi di yóbbu seen doom yi ci daara jamono xam-xam majalis yi bëri nga xam ne jamono boobu loolu mooy tiitar doom mokkal alxuraan nekk kaang nekk fóode jàng téere yi nga xam ay Laxdari
ay maqamatul Hariri ibnu Duraydi yi jàng naxu Mulxat ibn Xiraab jàng Alfiya ibn Malik jàng téere yooyu yëpp nga xam Shahfara ndeysaan téere yu bëri la waaw. dem na ñaar fukki téere jamono yi nga koy jàng kii nag, mooy majalis rek surtout Salfara man ko gëm jamono la boobu da ngay gis jigéen bu yëkkati sëru dénkam jox ko jëkkëram weexal ko pour doomam baax te na xam ñoom ñoo bokk xale bi laa ñoo bokk ilaaha doom ji illallah. nga gis ndaw soo xam ne day jël juru këram am na amaana doon na ci baayam ay xar wala ay nag mu yëkkati yëkk jox ko baayam jëkkëram ne ko ñaanal ma sama njaboot gi loolu jigéen ñi dañ ko daan man def dafa woon ndeysaan bu mosuñ koo bàyyi nga gis jigéen bu góob toolu ceebam sëppal ko jëkkëram ne ko ñaanal ma sama njaboot gi moo tax nga daan gis sëriñ yu yéeme ci jamono boobu waaw sëriñ yu yéeme nga xam ne bu ñu defee dara kenn mënu ko dindi waaw kenn mënu ko dindi maanaam jigéen ñi dañ daan sonal seen jëkkër gis ne ñoom mën nañ defal seen njaboot lu ne te day am nag waaw day am waaw day loolu day am waaw jigéen dafa war a sonn tarbiyee jëkkëram balaa ngay tarbiyee keneen waaw jëkkër di moo gën a foor bu ne allahumma sa njaboot duñ des gannaaw mukk waaw ñu ngi nettali benn góor boo xam ne biñ ko tàggee doomam bu góor ne ko doom sa doom yi dafa demoon barab sàngam des na fa mu ne déedéet ki ko tàggal la ko mu ne ko déedéet loolu mënul nekk mu ne ko papa ankaj kooku des na foofu de mu ne ko déedéet maa ne la desu fa da nga juum waaw ñu teg si fukki fan ak juróom mu waar ko ne ko jéggal ma de ndekete li nga wax moo am desu fa waaw papa lu tax nga weddi sama xabaar bi mu la ko joxee te yow nekkoo fi ak ñun waaw mu ne ko kooku yaayam dafa ma defal loo xam ne dama ko ñaanal doomam boobu du ma sa des gannaaw mukk du deewee àll allahu akbar ndax yaayam dafa ma tarbiya ba génn àdduna waaw mu ne foofu laa ko teg mu ne ko da ngay xale rek wante kooku du deewee àll wallaay ndeysaan waaw dina ñëwaat ba ci man am lu ne door a dee waaw maanaam garantie yooyu dëgg la léegi nag dafa tumuranke dañuy gis koo xam ne jëkkëram jaralu ko dara wallaay ndeysaan jaralu ko dara jëkkëram benn waay la rek boo xam ne yàlla leen boole mais imaam loolu est-ce que du njàngu français bi nag moo ko indi waaw ndax xam nga fi ne bu fekkee yow soxna si daa jàng ba am licence waaw borom kër gi jàng ba am licence ngeen xëyandoo 6 heures du matin waaw nga yor oto mu dem ku jigéen ke yor oto dem waaw bu ngeen di ñëwaat presque 19 heures est-ce que du bon loolu mooy dem ba moom mu def la nawle waaw ba daal du lëkki daal man daal loolu laa yaakaar waaw njuumte la oustaz xam nga jigéen ak lu mu mën a jàng bu yowoo sax mu nekk buur waaw bu mën na sax nekk buur ndaxam ëpp la alal ëpp la yëpp wante su nekk yàlla moo leen boole ngay jëkkëram lenn rek moo mën a am mooy nga fexe bu nekkee da nga bëgg seen say continuer nga teg ko place am nga teg borom kër gi place am wàccee sa bopp am na jigéen ñu koy def nag wàccee sa bopp bariwul lool nag léegi ak xamoo tumuranke waaw dafa tumuranke wàccee sa bopp wante bu dul loolu nga xam ne yow gis nga ne yaa ko gën a foor nga def ni Zeyd dafa Zeyd ak Bintu Jaxsin waaw ñoom ñaar seen diggante demul waaw mujjul dem parce que Zeyd ak Bintu Jaxsin la daan xaar yonent bi ci loxoom la mujj sax ndax ku foor la bokk ci askan bu mag lingeer la waaw Zeyd jaam buñ gorel la wante yonent may na ko sallallahu alayhi wa sallam seen diggante Zeyd ngi jàmbat rek mu ne ko am si zawjaka wa taqillaa xam nga la ko wallaay ndeysaan wante bu ñëwee ndaw si boppam moo sawrul ci diggante bi demul te demul kon yow su nekkee gis nga ne yaa gën a foor waa ji jarul nga fiy sonn di fi jël doom muy tag ndax du barke ñaanal baat nga dem wallaay ndeysaan su nekkee na nga bëgg a sëy ak moom continuer da ngay wàccee sa grade boo mën a yor bu nekk nga nekk sax général ci armée bi da ngay wàccee sa grade ànd ak moom suufe su waxee nga suufe su bëggee nga defal ko dile nag yaa ko ëppale loolu soo ko defee barke bi ci moom lay jóge ñëw ci sa njaboot du jóge ci yow waaw jigéen dafay tarbiya jëkkëram te man imaam am naa yaakaar ni Cheikh Ahmadou Bamba dafa mel ni waaw waajuram wu jigéen am na nun waxee ni woon noonu la doon toppee Maam Mor Anta Sali waaw dox nañ def ko tarbiya waaw ko tarbiya ba bés mu sant ko ne ko teel ma sàkket bi dem tëdd ndaw si fa la fanaan waaw ndaw si fa la fanaan ba bi mu jógee ci fajar bi ak satalaam ñëw ne ko tëddi woo mu ne ko danga ma ne naa ko téye te waxoo ma bàyyi
ci la ko ñaanal waaw ci la ko ñaanal xam nga dafa am loo xam ne ñaan bu jóge ci jëkkër dem ci jabar garanti ci ay doom ci doom garanti la maanaam jigéen dafa war a fexe jëkkëram ñaanal njabootam ak nu mu ko mën a naxee nag ba mu am waaw ñaanal njabootam suturaal tam jëkkëram ñu ngi may nettali benn histoire ki ma ko nettali li réew ma ko ci téere wante nee na seen dëkk bi mu xewee ginnaaw Cees la mu ne ndaw si dafa nekk ak jëkkër ji daal sàggan lool mu ngi ci naanum sàngara ak carte mariage mu ne doomam yu ci loolu lañ juddoo wante mu ngi ko suturaal suturaal ko ba mu jéggi dayo am na 4 doom yu góor wala 3 su ma fàttewul nee na ñu nekk loolu ba góor gi nag commencé na dooleem ak jeex na commencé na nekk mag wante mu ngi ci carte bi ak sàngara si rek benn bés nag mu dem ci carte bi ñu dàq ko xaalis bi mu yoroon dàq nañ ko jeex na mu teg yéreem bi mu sol ñu dàq yére bi mu teg tubéy ji ñu dàq tubéy bi xam nga day nekku rafle allahu akbar mu ne tey de mbir am na wante gars yi di dem mu ne leen dimbali leen ma rek ngeen jaar ci soxna si bëgguma tudd turam ndax xaw ma ndax waa këram mu ngi dund ba tey mooy leen jaar leen ci soxna si ngeen ne ko su ñëwul duma ñibbisi biñ ko waxee ndaw si rek mu dugg ci néeg bi jël sëru dénkam dem jëli góor gi ci garab góor ñu naan carte yëpp wodd ko ñu ñibbisi mu jël yéreem jox ko mu sol góor gi nag am kersa mu ne ko na ko soxna si tey nag rus naa lii foogoon naa duma dal mu ne ko du ci dara yaa sama kilifa ndeysaan suturaal la rek moo ma jaadu wallaay ndeysaan yow rek laa am sama njaboot gi yaa leen jur ci góor gi nag loolu nekk tiis bu mag ci xolom bi ñu teg si 2 fan mu woo imaam bi ak ay kilifa dëkk bi gërëm ndaw si ba pare tuub nag ne leen yéex naa ko anta tuub naa mu ne tuub naa tuub bu wér mu ne wante ndaw sii kii moo am sutura wallaay mu ne kii doomam duñ tag mukk ci àdduna dëgg la man de xaw ma dara nag wante yéen yaakaar naa yéen imaam yi borom xam-xam yi mu ne kii ni ma suturaalee diir bu gàtt lañ ci teg mu génn àdduna diir bu gàtt mu def 2 semaines ndeysaan ñu ne wante comme tuub na baax na gis nga doomam yi luñ dogalul ci dëkk ba du fa am te ñoom ñooy borom alal yi allahu akbar luñ fa dogalul 2 doom yu góor yooyu luñ fa waxul buñ newul waaw mbir du sotti wallaay te seen poos yaa ngi fees dell waaw loolu maanaam jigéen dafay sonn ci jëkkëram rawatina ci jamono jii nii am na ñoo xam ne laa ñëw wóor nañu seen doom du des gannaaw parce que dañ ko liggéey ci seen jëkkër ñoom wóor na leen ne seen doom du des gannaaw ñoom xam nañ ko waaw xam nañ ne kii du des gannaaw kii li ma defal baayam kii baayam dama ko dama sonn bay bëgg a dee waaw dépense am sax daanul mat tey damay togg ñu lekk waaw yooyu yëpp waaw joxe ñam waaw loolu yu ba ñu ngi ci nett histoire yi ñu ci nettali oustaz xajul ci émission yi maanaam jigéen bu topp jëkkëram ba yàlla ñëw ak mbiram non kooku doom day jàll waaw doom du tag ci ndey boo xam ne dafa tarbi jëkkër doom du tag loolu du ma sa tag waaw day def nii rek sax dëgg-dëgg dafay jàll waaw mais sëy fii nag imaam moom yomb fii ndax fii moom ñu bari pour ñu jox seen borom kër gëdd dëgg waaw am na ñoo xam pour ñu togg jox ko mu lekk sax yombul dëgg la waaw dëgg la te man am na benn émission moo koy faral di wax waaw ma sa borom kër jóge liggéey waaw nga tànk ndox may ko mu naan waaw utal ko ndox pour yóbbu ca toilette ba mu sang buy génn nga jox ko yére bi mu sol waaw yooyu dafa day joué ci doom ji waaw mais léeg-léeg daal moom doo xam looy kii daal njuumte la waaw njuumte lu mag la bu njëkk xam nga mag ñi daawuñu sàllarlu borom kër déedéet xalaatuñ ko man de wax dëgg yàlla dama daan dégg ay baatu ndijaay li ko war a lan waaw pour kilifa gum nekk kilifa moo tax ba doo ci jaar en direct kilifa doo jaar ci turam mukk waaw waaw sang bi waaw yooyu rek nga daan tuddee te yooyu dafa mel tumuranke na de imam tumuranke na waaw xale jigéen yi
ak loo leen muur waa leen ci sëy nga gis koo xam ne jëkkër ji moom faalewul jëkkër déedéet day foo ne jëkkër ji mun na wax mu teg ci baat waaw fekk nag kilifa la boo xam ne sang la sang bu mag a mag a mag la sang la boo xam ne moom mooy yéwénal mbir ci sa njaboot wala mu tagal leen loolu mën naa nekk waaw di nga gis histoire yoo xam ne dañ nettali ndaw soo xam ne dafa ñaawal jëm ci jëkkëram ba doomu ñuy tag waaw ne kii de kenn mënu leen defar waaw parce que su nekkee ne da ngay tàngal xolu jëkkër mu dëkkee di la wax ne sa njaboot gii dañuy saxaar rek wante duñ tàkk dëgg la parce que da yéen a ngi nekk mënul teqali ko yow xëj na benn jabar la yore waaw xolam bi seddul ci yow yaa ngi dem ak ñëw programme bu ne di nga ci dugg ba mu des moom programme moom mooy tardé moom tam mu tagal sa njaboot da koy mën ndax yàllaa ko may bu ñaane mooy comme waajur rek bu ñaanalee doomam moom jeex na ndaw si tam bu sàgganee ba waaji na ko waaye sa doom yi duñ jàll mukk boo mootul duñ jàll de duñ mën dara waaw duñ mën léegi gis koo xam ne laay amul benn diplôme wante yàlla daf koy dimbale waaw bari na walaay ndaw si yaayam mooy taxaw ne papa ji ñaanal diw waaw jëkkër sax alalam jox ko waaw nee la ay nag am na jigéen jox seen jëkkër ay nag yëkk jëlee ko seen dono baay ne ñaanal ma sama njaboot ñi ay xar am ko am léegi góob tool ñëw sëppal la ko waaw netti nañ sax ba ci wujje yii ngi si wujje bi kii jigéen bu yeewu mooy kii wujjee ci jëkkëram pour defal ko dara wante bul wujjeeg sa wujj pour ay koñewante yow toppal sa jëkkër rek nga seet loolu ngay wujjee waaw wujjee mooy toppatoo sa jëkkër rek waaw yow bul faale kenn wujj bu fa nekk yow demal direct ci jëkkër ji rek ngay toppatoo ba ñoom sax boo modd buñ ko xamee dinañ la ragal ne kii moom sëriñ bi rek lay lijjanti moom lijjanti muñu maanaam wujjee boobu dox seen diggante da nga koy gas suul yow toppatool waa ji rek nga seet da ngay jàll sa njaboot jàll waaw yow toppatool waa ji rek macha allah kon daal bu ma la déggee daal ñaari way dencee baat bi góor la ko yàlla jox waaw góor it moo war di joxe dépense soxnaam bu feebaree moo war a faj moo ko war a wutalit fu mu dëkk loolu moom góor la war mais nag ku jigéen ki bu ko yàlla dimbalee mu am wërsëg ba mu baal ko jëkkër ji day moom amatul kiit day wéy waaw jigéen nit li ko war mooy topp ndigalal borom këram tànk mi ngi koy digal lu neex yàlla heure bu ko bëggee dugal nag ci lu yàlla bëggul moom am na droit taxaw dëgg la waaw macha allah imam leeral nga foofu lu am solo lool kon jigéen ñi war nañ ko diglu ndax dafa mel ni nee nga sax ci jigéen ni muy nekkee borom këram ak ni mu koy toppatoo ni mu koy dimbalee bor bi ni ko yàllay fay mooy ci doom yi lay doom yi rek waaw doom yi rek waaw man ay alxuraan bi nga wax sax maa ngi koy soog a dégg ambalu tey bi nga indi ñaar ñi dem ci teen bi waaw kooku moom loolu lañ ko yebee woon rek ndeysaan mu ñëw continuer ko waaw al baladu tayyib yaxruju bi rabbihi wa iza xabath ila nakida yaa ngi ko jàng suratul Ahzab waaw ci biir ci boo jàngi in rabbakum laa xalaq samaawaati moom nga ciy teg kon daal même jigéen même fekkee yaa mag sa borom kër it moom sa kilifa la soo ko ëppee wërsëg it sa kilifa la même fekkee yaa ko gën a for li ñuy wax askan bokk ci askan bu kiit dina yax bu rëy yooyu dara teewul moom sa kilifa la parce que moom la yàlla jox kii bét moom la waaw yàllaa ko jox daraja ji waaw doonu lu mu jox boppam yàllaa la ko kii te daane li tax nit ko war ko nangu sax lii tax nga am yaay am bàyyi ba pare yow ñu bàyyi loola sa papa ak sa yaay ñëw loolu sax nit ki war na cee setante rek waaw xam ni li alxuraan waxan wa fil ardi ayatul lil muqinin wa fi anfusikum aflaa seen bopp sax bu ngeen ci xoolee sax war na tax ngeen kiit ngeen gis kon loolu war na tax ñu nangu dogal boobu dëgg la waaw imaam li mu di sa bëriwul mais leen rek lan bëggal nga dimbali ci julliti masalan saraxe daal ban important la am lu mel ni saraxe dëgg la waaw dëgg la sarax daal ndax est-ce que baax na daal waaw saraxe ci sa alal waaw saraxe ci sa doole saraxe ci say kàddu saraxe ci jóg ay jéego jubale ñaar saraxe dafa yaatu te bëri ay mbir xam nga lépp loo gis ci lislaam dafa am naafila waaw boo ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasuulullaah dugg nga ci lislaam beneen boo waxati naafila la soo du jullee farata yi juróom wàcc nga boo naafilawul sax amul problème wante leneen loo julli naafila lay tudd
soo wooree weeru koor ba pare di def juróom benni fan yaa ngi naafila booy woor altine ak alxames yaa ngi naafila noonu la amee ci aj Makka nga xam ne da ngay dem aj umra naafila ci aj la naafila la su ko defee azaka bi nga xam ne mooy suñu farata ñun jullit yi suñu amee alal mu diggale mët nisaab ñu génnee ci azaka suñ béyee tool génnee azaka su nekkee dañoo roose tool bi ñu génnee fukkeel bi xaaj ko ñaar nga xam ne dañoo roose asamaan kii bu nekkee asamaan rek taw nag fukkeel bi ngay génnee boo amee ay juri kër tam am ay xar ay béy su matee nisaab nga génne soo amee fanweeri nag di nga génne azaka ñeent fukki gàtt di nga génne azaka juróomi géléem di nga génne azaka wante nag su nekkee amoo alal booy génne azaka waaw loolu ngay joxe di ko tuddee saraxe ci sa yéene moom dafa nekk yu mag ci lislaam moom sarax ndeysaan saraxe alquran da ko yàqal dinaa jël benn barab rek mooy surtout l'Ahzab ci boppam waaw fukk yim tagg innal muslimina wal muslimaati dafa wax indi wala wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaati mooy ñiy saraxe nga dem ci surtout Yusufa mu ne fata saddaq alayna sarax ñu kon natt boobu nga ñu doon nattal sarax ñu nga nattal ñu rek nga dem ci sootul munaafiquuna bi muy génn àdduna wa asadaqa wakul min as-saalihiin wallaay ndeysaan delloo ma àdduna ma saraxe bokk ci kon ñetti barab ci alquran dafa saxal sarax nga dem ci waaw soo de kii waaw mujaadala rasula fa xadimu benn yadi najwaakum na sadaqaat yëpp nga indi alquran da ko saxal saraxe waaw lu mag la ci lislaam lu mag a mag a mag la nit ki xëy génnee ne am yàlla jox la yonent bi de def na ko waaw jàngal Aïcha ne lu mag la yonent dafa toog buntu këram benn miskin di saraxe yonent bi ne ko seetal ma foofu barab sàngam am na lu ma fa tegoon andi ma ko ma jox ko miskin bi Aïcha yàgg ci di ko seet gis na ko wante yàgg radiyallahu anha yeneen ne ko bi mu ñëwee yeneen ne ko da nga yàgg mu ne ko dama ci doon def gëtt li may jox miskin bi dama ko gëtt mooy parfum pour ñëpp ñu am ne seen olof soriwul dama ci doon def parfum ndeysaan mu ne ko lu tax mu ne yaa wax ne boo ne am yàlla jox la lu mu gàtt yàlla dana ko jël jox ko ki ngay jox ma bëgg buy jaar ci loxo yàlla mu ànd ak parfum sama parfum bi loolu war am yàlla jox la waaw yàlla yonent bi boo ne am yàlla saraxa am yàlla jox la waaw loolu wax lum gàtt yàlla ci kattanam dana ko jël jox la jot leen la ko ndeysaan nettali nañ koo xam ne ci yonent yàlla Daawuda alayhi salaam jamonoom la benn miskin di yalwaan fekk dogal nañ dundam ñaar fukki at du ko paase mu saraxe juróom benni dirham ci seen jamono seen xaalis boobu bi mu koy am yàlla jox la mu ne ko ñaanal moo ko yàlla na nga gudd fan yàlla na nga am wërsëg yàlla na ko yàlla nangu yàlla soppi dogal ne kii ñaar fukki at la waroon dund wante benn bu ci nekk yokkal naa ko ci ñaar fukki at ci saraxe bi mu saraxe ci liñ ko ñaanal gudd fan nangu bi xaw ma ak lan ñett yooyu noonu bu ne mu defal ko ñaar fukki at fekk ñaar fukki at yi mu doon dund mu nekk juróom-ñetti fukki at kon saraxe day yokk gudd fan yokk dund allahu akbar yonent yàlla Suleymaan alayhi salaam benn jinne ñëw na ko kalaame salaamaaleykum wa rahmatullah waaw salaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum xam naa mën naa mu tàntewaat ndey incha allah noonu benn pitax boo xam ne bu nenee rek fi mu am garab gi fi mu nekk mu fay tàgg nen fa xale bi ñëw jël ay nenam dem baxal lekk mu ñu wax yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam ne ko kii de heure bu ma nenee rek doomam ji jël ko mu ne ko dinaa ko yebal ay ñaari jinne yu mag dootu ko defati mu yebal fa ay jinne
fekk nen na mu ne ko boo nee na mu nen dama ko nen naa de yow yonent yàlla bi ne sàmmal ma sama nen yi mu ma tostan ba xale bi ndékki ba desel benn daggiti mburu am ku ne kuy sarax waay yàlla mu sarax ko li des ci ndékkeem bi desutu ndékkeem yéeg ci garab gi jël ñaari nen yi baxal lekk te ñaari jinne yaa ngi fa waaw picc bi ñëw gisul pitax bi ñëw gisul mu ne ko waaw kii jinne yi fu ñu nekkoon mu ñëw ci yonent yàlla Suleymaan kalaame na ko yaa ngi ma yebal ñaari jinne wante xale bi jëlaat na samay nen mu ne ko kon ne am na lu xew ñu woo jinne yi woo xale bi jinne ne ñu ne dañoo nelaw daf ñoo not ñu nelaw ñu ne xale bi yow lan nga def tey mu ne bi may ndékki dafa am ko doon yalwaan man ndékki sama desu ndékki laa ko sax ñu ne kon loolu ko sawee allahu akbar wax nañ ne ku xëy saraxe dugg ci oto su nekkee ne oto boo dafa nar a këpp nit ñi duñ génn yow doo ci dugg ku xëy saraxe imaam koy doguma la waaw bëgguma la dog sax parce que fi nga nekk daa am solo waaw waaye lu amul seede wax lii may wax ni man maa ko dund dëgg la nit nettaliwuma alhamdulilah wallahi lazi la ilaha illa huwa maa ko dund war a dugg man waaw xam nga comme xale yi ni lay kii rek boobu nag benn village la bu mu doon jàngalee dëgg la mais comme que xale yi mii na nan ma yàggal bi ñoom ñëpp bi ma àkkee noonu waaw maa di dugg ci bitig bi jënd pour saraxe waaw pour dëggal li nga wax dëgg la daamat ji ma dugg waaw dafa daanu mais yàlla daf ma suturaal man waaw dara jotu xosiwu la waaw dara xosiwu te ki doon dawal ba bi ñu àndee man nag dem naa hôpital pourquoi parce que comme que oto bi soog ne rek moom dañuy kit dëgg la après nag man xamul sax lu nu kii mais bi ñu demee ba ci suba si sa ngoon ga waaw ci laa dellu sot ma wax sama waajur ma ne ko xam naa ni sarax bi ma saraxe saraxe damay dëggale wax ni sarax day am lu ñu kit day fànq loolu man maa ko dund nit li ma ko day fànq ba waajo xamul mujj ne dee wala déet dëgg la même bi ñu demee ba hôpital moom xamul fu mu ne xamul fu mu ne waaw te man yàlla suturaal na ma ba waaw dara wee sax mitiwul wee daggul sama wee xurikuwul waaw waaw day fànq musiba musiba wallaay ndeysaan ci àdduna ci bàmmeel ak ci àllaaxira moom saraxe waaw saraxe boobu dama ne nit bu xëyee saraxe oto bu mu dugg gaal gu mu dugg avion bu mu dugg su naree këpp yàlla dana ko musal wax nañ ne kuy saraxe boo demee ci sa biir bàmmeel doo fekk musiba ak lëndëm àllaaxira nag moom fa la raay bi téenee wallaay ndeysaan ndax wax nañ ne ñi kii saraxe yàlla daf koy defal saraxa bu ñu doon saraxe da koy defal benn tànt fa lay taxaw yawma laa zillun illaa zilla boobu nga jàng ci alxuraan waaw mooy da koy defal benn ker ci tànt saraxem yooyu mu doon saraxe fa lay nekk ba yàlla atti jaam yi dugal ko aljanna kon saraxe am na garanti bu mag a mag a mag ci àdduna ak ci àllaaxira day fànq deegu ñaaw waaw day fànq musiba day yokk alal di guddal fan wax nañ ne day guddal fan day wax ne sa alal saraxe day mel ni day wàññi sa alal waaw déedéet daf koy yokk man jaa bil xasana faloo xayrun minha ni ko man jaa bil xasana faloo ashru amsaaliha yëpp génn na boo saraxee benn fukk mooy ñëw saraxe dañ wax ne ki lay xam nga ki day ngir yàlla waaw ngir yàlla lim lay ñaanal yëpp dafay am lim lay ñaanal yëpp dafay am maa ngi liir ci alfawz wa najaat mu ne su nit taxawee ci jamono ci xisa yonent yàlla isa alayhi salaam nit bu saraxee bu taxawee di saraxee di laaj sarax ci benn kër ñu am luñ ko sarax te ne dara nekku fi ñeent fukki fan malaaka du fa wàcc malaaka yërmande ndax mënoon ngeen jël as tuut rek sarax ko ndax fooraayu sarax dëgg la macha allah saxal nañ ko ci lislaam tagg nañ ko léegi nag waaw ñu ne saraxe mooy joxe alal rek ma ne déedéet du joxe alal kese de wax ju neex sarax la nit di yore bagage bu diis nga jàppale ko mu yenu ko wala mu teg ko ci suuf da saraxi nga dox diggante ñaar ñoo xam ne dañu féewaloo nga fexe bañ yéwénoo saraxe nga kàddu bu baax boo wax rek saraxe la waaw te xadis dafa wax ne macha allah imam heure bi jax na tàkk waaye indil nga nuñ nga importance sarax mais tuuti nag naka la ni saraxeet nag it xam naa nga tënk ko donte ci 3 minutes waaw ndax xam nga léeg-léeg
nit ñi la saraxeel nen bu weex wala groupe bu ñuul wala saraxe nga leeral nañu ko ndax boo nee saraxee rek ñëpp dégg na xam nañ important bi dëgg la waaye nag ban sarax la lislaam waaw sarax daal waaw ci lislaam mooy lu baax loo coobarewu te yéene ci sarax te yéene ci sax dëgg la da nga jël sa yére bu baax ne di dama koy saraxe ndeysaan wala kenn digaloo ko nga yëkkati dem jox ko lay seetaan ci benn théâtre xamu waaw muy saraxe ni xamu jël ginnaaw di def ni wëndeel ko waaw wëndeel ko nee naa xamu taalibe bi naa xanaa damay dee boog ba ma ko kenn ndeysaan waaw sarax bi gën daal mooy da nga ko coobarewu ndeysaan joxe ko waaw bu yebal sax muy nag walaay même ndeysaan buy nag yow da nga jënd nag ne dama ko jënd saraxe ko kenn digalu ma ko walaay ndeysaan waaw jox ko rek te yàlla tax waaw jox ko te yàlla tax walaay ndeysaan moo xam xaalis la moo xam ñam la joxe ñam sax waaw ne yàlla waaw dafa baax walaay waaw ñam dafa baax benn tibb boo jox nit ku xiif moo gën tabax junniy jumaa waaw kon daal saraxe mooy li alxuraan di yonent wax innamal a'maalu binniyaat da nga yéene rek saraxe ko yow rek nga am sa bopp saraxe waaw loolu daal mooy jarul nit dina ko digal saraxe nangam loolu saraxe da ngir yàlla waaw loolu la yàlla taxu daal waaw saxal ko saraxel nii daal waaw wala defal li soog ko saraxe daal mais daal nga saraxe rek te yàlla tax te yàlla tax waaw loolu moo am yool macha allah waaw loolu moo am yool macha allah imam xam naa des na sax waaye heure bi moo jeex fi ne il est kit waaw dëgg la ñoo ngi sant ñoo ngi gërëm ñoo ngi lay ñaanal yàlla doole laa taxaw bu baax doole guddal fan bi gën a leeral danu xam-xam bi njaboot gi yàlla teg ci loxo amiin yaa rabbi barab bi ngay liggéey yàlla doole la ak kàttanal na la yàlla doole la kàttan ndax kàttanu yàlla mu am solo yàlla sunu borom subhanahu wa taala képp ku mu téye rek dara du la mën a fëkk dara du la daaneel kon yal na la yàlla téyel boppam yal na la yàlla téyel boppam may la ay ndam yu gën a kawe ci barke Seydina Muhammad bu defee imam am na solo lool heure bee jeex toppaat di te buñ bëggee gën a kii tam ñu gën a gindesaan dëgg la xanaa nga sant ñi la doon seetaan rek tàggatoo ak ñoom ñu jéem a kii ba ajuma bi del soit insha allah waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah beneen yoon maa ngi kontaan ci ñi ma doon seetaan ñëpp kontaan ci sama doom bi nga am dafa abonné Zahra mu ngi bitim réew dafa abonné bu nekkee guddi gi rëcc na ko dañ ko koy jox direct mu yónnee ko sama waa kër yi nekk Banjul yaayam ma ngi fa jamono bi ñibbiseegul dina koy seetaan dina ci kontaan tam ne ma seetaan naa la démb ak sama waa kër yi nekk fii waagu ñaay dinañ koy seetaan dinañ ci kontaan tam ak sama yeneen dëkkandoor ak waa jàkk ji waaye dinaa jiite julli léeg-léeg sëlmal kenn ki dama démb maa ngi lay seetaan Jama TV ak dëkkandoor yi ak ñi nekk caaro yi sama wël bi nekk caaro yi waaw maa ngi sant ñëpp ñi ko seetaan topp ko di ñu topp ci émission bu ne xam-xam nag yaatuwul ndax tuuti lañ ci yàlla jox lépp loo xam ne juum nañ ci yàlla nañu ko yàlla jéggal lépp loo xam ne noonu la yàlla na nekk lu diis fii misaani xasanatina fi dunya wal axira yàlla diisale ko suñ balaasu yiw ci àdduna ak ci àllaaxira ku ñu doon seetaan yàlla na yàlla jéggal fajal la ay soxla defal la yokkute ñun ñi ko doon def tam yàlla na yàlla defal ñu jéggal ak yokkute barab bii tam nga xam ne wuur yi moo fi nekk yàlla defal ko barke ci télévision bi yàlla na fi am lu nekk ci télévision bi yàlla da nga wax ko imaam mu bàyyi tooñ nag waaw dafay tooñ waaw yàlla na yàlla barke dafay tooñ ndeysaan walaay yàlla na yàlla barke yow muy jóge ba wakaam di ñëw sonn ci sawar ci gis naa la nga sawar ci alxuraan sawar ci lislaam sawar ci xam-xam sawar ci defal yàlla ak yonentam ak lislaam alxuraan yàlla bu mu neen yàlla na nga ci gis barke allahumma amiin yàlla boole na ko ñëpp ak ñëpp lépp lu ne amiin waaw lépp lu la ci liñ ci diggee yàlla na ko yàlla defal ci allahumma amiin yàlla boole na ko waaw ñu bokk ko ñun ñëpp allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallim amiin imaam yal na yàlla doole taxawu mooy ko lewat ku baax gis naa ñaar ñu seede ci yow lu rafet jërëjëf kenn ki ndaw la mun ma ku nangoo liggéey la muy madame Ndiaye may saw xam nga nit boo toogee muy wax sax mën nga ni sama jëmm a tax waaye nit bu waxee fa nga nekkul rek la mu wax dëgg la walaay danoo toog mu ni ma liggéeykat la waaw bi nga koy seede fekk woo ko ki ci des muy madame Diouf waaw boo waxee mu ni imam bëgg mu baax rek waaye lépp rek muy lépp rafet di sànn
pour waxee ni li ngay jàngale fii même yaa ngi koy jëfee dëggu dëggal fonk liggéey ak yooyu macha allah ñoom it ñoo ngi leen di nuyu di leen kit ndax ñoom it baax nan ndax nit ku yàlla baax rek mooy nangu mbaaxu keneen waaw moo koy nangu te ñoom nangul nan la sax mbaax te xam naa ni joxoo leen danoo wax rek te yàlla tax muy madame Ndiaye ak madame Diouf ak ñeneen macha allah imaam daal dañ lay sagoo di sant yàlla nag ci boole gi mu boole waaw ndax ñoo ngi yokk ci lu ne heure bu nu lu mit ci néew bu nu toogee man ma jëlaat bind bu bees yal na yàlla doole barkeel ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi ñu jàkkaarloo leen ñëpp nag góor ak jigéen bàyyiwuñu kenn fu ci waaye mën a nekk ci àddina bi rek ñoo ngi la fekk fa nga toog di la nuyu di la ziyaara di nuyu Seydi Wuri ba mu bàyyi tooñ wuri ku mën a tooñ nga bàyyil tooñ baaxul dégg nga léegi imam fii bi muy jàngale imam nee na woon kenn du tooñ sa dëkkandoo te yow da ngay tooñ bu nu génnee foofu nag ñu nuyu ku mel ni sëñ Xasan imam Xasan Jaxate duñ dañ di ko nuyee parce que dafa baax dañuy wax ni koo ne xamoon nu ma koy def rek nim la def la dëgg la nit boo demee ba nit ki xamoon naka laay def ak moom mooy nim la def la ndeysaan walaay ndeysaan ku baax la ku bëgg diine man diine ji la ma gën a kéet dafa bëgg diine waaw ku bëgg diine la Xasan ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di la ñaanal yàlla mu doole laa taxawu ca aar la mbokk yi in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa aleykum salaam wa rahmatullah ba ajjuma ci beneen mission insha allah